Mesdames et messieurs, bonjour. Nous sommes le vendredi 24 janvier. J'espère que vous êtes bien réveillés. Nous sommes dans votre émission Yeewu Leen, la dernière de la semaine, mais ne vous en faites pas. On a tout un programme pour vous. Comme d'habitude, Bessel est là, Niatam est là, Mado est là, Oussa c'est là. Mais tey dañoo xuloo ma nag moom duñu jubo parce que nee na xàmmeewu ma te xaw ma lan moo tax xàmmeewu ma y a rien qui a changé chez moi dañoo xamante dëgg maa ngi nii pop ba dee n'est-ce pas Bessel? On y va comme on le fait tous les matins avec téléservice bi ñu commencé ko météo donc jox leen température matinale yi Podor moo gën a faire tey ci suba à 15 degrés sinon on a 17 degrés un petit peu partout Sénégal entre Saint-Louis Linguère Kolda Tamba 18 degrés la ñu am Kédougou Ziguinchor Kaolack Diourbel Louraar Dakar moom moo gën a tàng tey ci suba si ak 20 degrés ñu xool température yi ci ngoon gi dafay yéeg contrairement ak matin bi Dakar moom mooy nar a gën a faire ci ngoon gi ak 25 degrés donc am nañu 32 degrés à Saint-Louis 33 à Podor 36 à Linguère 35 à Linguère plutôt 36 à Matam 33 degrés à Diourbel 34 à Kaolack à Kolda 36 degrés entre Ziguinchor et Kédougou 35 degrés à Tamba donc loolu moo nekk température yi nga xamante ne moom la ñu nar a am tey si ngoon comme quoi seddaay bi dafay continuer horaire u marée yee ngi nii bi ci jiitu amoon nañ ko pour marée haute bi ci jiitu on l'avait à minuit 10 1 minute et puis bi ci topp ce sera à midi 34 pour les marées basses benn bi am nañ ko ba pare aussi c'était à 6h23 du matin beneen bi ce sera à 18h24 suñu mbokk nappkat yi nga xamante ne ñoom ñooy dem géej di ñu utali ay jën ñu jox leen meilleur moment yi nga xam ne ci lañ war a mën a dem géej daal di nappi benn bi jàll na ba pare c'était entre 5h37 du matin et 7h36 bi ci topp ce sera entre 18h44 et 20h44 donc ngeen mën a dem géej jëlee nañu fa ay jën waaye nag bu leen fàtte mukk seen gilet de sauvetage ndax moom rek moo leen mën a aar ci géej gi naaj bi yeewu na tey à 7h28 minutes et il va se coucher à 18h44 minutes dañ leen di jox aussi li nga xamante ne moom la ñu tuddee indice de qualité de l'air maanaam ngelaw li ñuy nooyi baax na wala baaxul fi mu toll nii depuis le 18 janvier ba tey lay jeex qualité bi baaxul ndaxte dafa bëri ay particules yoo xam ne mi ngi ci ngelaw li maanaam loo ñun liñ mën a tuddee poussière moom moo bëri actuellement léegi nag li ñuy recommander mooy xale yi ak ñi nga xam ne mag lañu ak ñi am feebar yi jëm ci wàllu nooyi yëpp ci mel ni asthme ak ñoom seen ñu bañ a yàgg ci mbedd mi lu bëri donc képp koo xamante ne am nga feebaru nooyi rek éviter génn ci mbedd bi tey ba poussière bi nga xamante ne moom moo nekk ci air bi daal di wàññeeku loolu moo nekkoon seen météo du jour ñu jàll ci waxtu julli yi sans plus tarder suba julli nañ ko à 6h21 du matin tisbaar dinañ ko julli à 13h15 takkusaan à 16h30 timis à 18h59 gée dinañ ko julli à 20h08 minutes pour suñu mbokk chrétiens yi nga xamante ne ñoom ñooy dem église waxtu messe yee ngi nii cathédrale am na messe à 7h ak 18h30 martyr de l'Ouganda am na messe à 6h30 ak 18h30 église Saint-Joseph dina am messe à 18h30 côté info dugg leen igfm.sn tàmm leen ko pour vous informer juste et vrai là à la une ñoo ngi am Wolverhampton Liverpool Sadio Mané sort sur blessure mauvaise nouvelle pour nous mais bon on espère que blessure bi du yàgg am na yeneen information yoo xamante ne toujours sport la ak fait de société et puis information internationale ñi ngi wax aussi ci mondial 2022 bi éliminatoire yi nga xamante ne moom la ñuy waajal ñi ngi waxtaanee politique CAF ak Chine feebar boobu nga xamante ne moom moo fa am muy coronavirus bi toutes ces informations sont disponibles sur notre site internet igfm.sn donc ñi ngi waxtaanee yoo xamante ne c'est du people ci site bi toujours mun ngeen ko fa gis ak ay vidéos yoo xamante ne c'est des vidéos yoo leen mun a gis ak de l'information internationale maanaam site bi daal lépp loo leen soxla igfm.sn dugg leen di ngeen fa fekk information yi. On continue l'information, mais cette fois-ci avec la revue des titres. On commence comme d'habitude avec l'Observateur qui titre Rapport IPC 2019. Pourquoi le Sénégal stagne dans la zone rouge de la corruption? Maanaam rapport bi nga xamante ne moom mooy wan dëkk yi gën a am mbuxum comme niñ koy waxee ci àdduna bi.
Sénégal mi ngi toujours ci jaune rouge bi l'observateur di ñu wax lan moo waral Sénégal daal di féetee foofu bokk ci dëkk yi nga xamante ne corruption ba fa la ëppee. On nous parle aussi de l'enquête sur le directeur des structures de l'APR Mbaye Ndiaye, un fantôme au palais. Donc bu ngeen bëggee am plus d'informations ci Mbaye Ndiaye mi nga xamante ne dañu ko duppee rek koo xam ne mi ngi ca palais ba waaye kenn du ko gis mun ngeen dugg ci jënd seen journal l'observateur daal di lire information yiñ ci am. ñi ngi waxtaanee aussi frontière entre le Sénégal et le Mali. Armée de Kalachnikov et de AK-47 des malfrats ouvre le feu sur les gendarmes diggante Sénégal ak Mali nag dafa am ñi nga xamante ne yor nañ pistolet yi ñuy woowee Kalachnikov ak ay AK-47 ba pare dañoo daal di tirer ci ay gendarmes am na benn entretien dont on parle entretien avec Serigne Saliou Thioune guide des Thiantakoun. Ce qui bloque l'héritage de Cheikh Béthio, nous sommes confrontés à quelques difficultés. Je suis le khalife de Cheikh Béthio. Si quelqu'un d'autre s'en réclame, point de suspension. Donc entretien la ñu def ak kooku nga xamante ne moom mooy Serigne Saliou Thioune di njiitu Thiantakoun yi moom muy wax nag li nga xamante ne moom moo daal di rek bloqué li ñu tuddee ndono Cheikh Béthio mi ngi wax ne que am nañ yenn jafe-jafe yoo xam ne am nañ ko et puis moom mi ngi wax ne moom mooy xalifu Cheikh Béthio au cas où am keneen koo xamante ne moom mooy wax ni moo ko nekk 3 points de suspension. Pour plus de détails dugg leen ci suñu journal bi di l'Observateur. ñi ngi fay mun a lire aussi dans les complexes des problèmes des miras au sein des femmes sénégalaises, des miras, voilà, dans le complexe des problèmes de miras au sein des familles sénégalaises. Donc miras yi nga xamante ne moom mooy am Sénégal problème yi ñu ci mën a jànkonteel yëpp nga xam ne chaque jour limite day dem ba nekk fait divers ñi ngi koy waxtaanee ci biir l'Observateur. Et puis sport aussi l'Observateur mi ngi ciy ñëwaat ce que Jürgen Klopp pense de la blessure de Sadio Mané maanaam entraîneur u Liverpool bi li mu xalaat ci gaañu bi nga xam ne Sadio Mané am na ko yooyu yëpp mi ngi ci l'Observateur gaaw leen gaaw ngeen jëndi ko balaa muy jeex. On continue la revue des titres avec l'AS qui nous parle de l'indice de perception de la corruption comme l'Observateur et nous dit que le Sénégal est toujours dans la zone rouge maanaam comme ni ma leen ko waxee tout à l'heure rek ci l'Observateur dëkk yi dañ leen di natt chaque année pour xool niveau de corruption bi fi mu toll. Sénégal zone rouge la nekk te rouge danger la nee nañ tubaab bi ko sàkk sa da ko ragal donc Sénégal mi ngi ci zone rouge bi toujours lan moo ko waral jël leen l'AS pour ngeen xam ko. Dans l'enquête toujours la même chose. Enquête nous dit le Sénégal stagne dans la zone rouge du classement de l'IPC corruption endémique maanaam daal mbuxum daf fi sax loolu moo waral ñun ñu nekk toujours ci zone rouge bi. Toujours même chose dans Vox Populi, indice de perception de Transparency International. Le Sénégal s'enlise dans la corruption ñi ngi gën a dugg ci li nga xamante ne moom la ñu tuddee corruption fii ci Sénégal bu fekkente ne xool nañ indice bi nga xamante ne mooy indice de corruption de Transparency International. Et puis bi mooy 3e année bi nga xamante ne Sénégal mi ngi toujours ci zone rouge bi suñu score nag mooy 45 points sur 100 xam naa pays am 100 moom ñu ngi fiy wàccee. On continue cette revue des titres avec Libération qui a fait une enquête de la SR sur le scandale autour d'un marché de construction de forage au ministère de l'Hydraulique. L'ancien directeur de l'Hydraulique, l'ex-DAGE et le PDG de GTI arrêté maanaam enquête bi nga xamante ne moom la ñu amal ci scandale bi waroon marché yi ñu amaloon ci forage yi nga xam ne moom la ñu doon def fële ca ministère de l'Hydraulique wax nañu ay nit yu bëri yoo xamante ne jàpp nañ leen ci. muy ex-DAGE bi ak PDG bi jàpp nañ leen donc pour xam lan moo tax ak plus d'informations jël leen journal bi di Libération. Le Quotidien revient aussi comme tant d'autres journaux sur la corruption. Le Sénégal reste dans le rouge 66e sur 180 pays maanaam corruption mi ngi fi gën di am. On continue. On finit plutôt cette revue des titres avec le journal Record. Donc mondial 2022, les Lions débutent par Togo en octobre et il nous parle toujours aussi de la blessure de Sadio Mané touché au ischio-jambier. J'espère que je l'ai bien dit. xam naa Mamadou Ndiaye dina ma woo léegi laaj wax ma ndax noonu la am déet Lions yi nga xamante ne ñi ngi waajal éliminatoire bu mondial 2022 li ñuy xamal mooy Togo la ñuy njëkk am ci mois d'octobre bii di ñëw et puis ñu ngi ñuy waxtaanee aussi blessure Sadio Mané bi gën a préciser fan la gaañu donc mun ngeen ci am plus d'informations avec le journal
record comme ni ñu ko defee tous les matins bu ñu jógee ci revue des titres bi dañuy jàll ci information yi nga xamante ne moom moo am ci biir dëkk bi notamment tey Sédhiou la ñuy dem fekk fa Aminata Goudiaby mu wax ñu li fa gën a fës ci ay xibaar allo Aminata. Bijou maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay yaa ngi ci jàmm. maa ngi ci jàmm. naka suba si. mais Fatick laa nekkuma Fatick man xam nga damaa commencé naax nag fan yi luñ ma wax ma fàtte ko. Fatick laa nekkuma Sédhiou. Fatick waaw léegi wax ñu lan moo fa gën a fës ci xibaar ci diwaanu Fatick. li fa gën a Bijou bokk na ci Foundiougne foofu la ñu njëkkee ndaxte li fa xew dafa metti trop ñaari at a ngi nii daanaka jot ci ndox lu jafe la ci askan wa fay yeewoo fi mu ne sax ne ñu bu weesoo saf xorom bi ndox mi safoon xorom robinet yi day tëj ay juróomi fan wala sax lu ko ëpp te du ubbi ne ñu te bu ubbi itam ndox ma nga xam ne moom la leen di jox ñoom mënuñu koo jëfandikoo fóot lañ koy doyee wala sangu waaye mënuñu ko togg mënuñu ko naan ba tax na nag ñuy sàkku ci kilifa yi ñu indil leen ci ay saafara ne ñu nag annoncé nañ leen ay solution yu bëri waaye ba léegi ñoom gisaguñu dara bu ñu jógee fu ñun 10 jours dañuy xaw a continuer tuuti rek dem dëkk bu ko ferewul dara di Djilor Saloum nag ñoom itam toogoon nañu ñeenti at yoo xam ni war lu ko ëpp ndaxte 2014 ba léegi la ñu amoon problème mu ambulance ci 4 de santé yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk benn amu ci woon ambulance moo tax nag autorité municipale yi gannaaw ba ñu xaaree autorités yi ba sonn xaar itam seen ay partenaires amuñu ko ci lañ génnee ci seen xaalis 12 millions de francs CFA ngir rek jënd ab ambulance jagleel ko 21 000 habitants yi nga xam ne ñoom ñoo nekkee foofee ci Djilor Saloum mais ñu laata ambulance yooyu di ñëw Bijou évacuation jigéen ñi nga xam ne ñoom ñoo wan lor maanaam bu ñu bëggee accoucher ci charrette yi lañ leen di teg ci def ay kilomètres parce que ñuy xaar ay ambulance yoo war a xam ni dañu war a jógee ba Passy ngir ñëw jàppale leen moo tax nag fi mu ne askan wa gis ne soulagement bu mag la ci ñoom di fàkk nag ñu yokkal leen yeneen ambulance ndax 21 000 habitants benn ambulance mënu ko yoree ñu jeexal ak Gossas foofu nag ay baykat yoo ñoom ñoo booloo ci benn GIE yëpp ko jàppandoo ñoom nag ne li ñu bëgg mooy gën a suqali mbay mi foofee ca Gossas ndaxte nemmeeku bi mooy foofu ci Gossas mbay mi taxul mu avancé loolu te ñoom dañu jàpp ne seen suuf baax na seen ndox baax na li des rek moom mooy ay moyens ci wàllu équipement wàllu semence ak itam ay partenaires ñu ñëw jàppale leen nguur gi tamit gën a dugal loxo ci mbay mi foofee ca Gossas ngir mu mën a suqaliku ba ñu mën a jot ci li ñuy wax autosuffisance alimentaire Bijou li mooy information yi nga xam ni moom lañ mënoon joxe te ji ci suba yu ñeel Fatick région bu Fatick. Aminata. allo. jërëjëf Aminata Goudiaby borom Fatick donc Fatick la nekk pas Sédhiou di la remercier bu baax ci xibaar yi nga xamante ne moom nga ñu fi indil tey si suba si man nag li gën a attiré sama attention mooy évacuation jigéen yooyu nga xamante ne dañoo wan lor problème la fépp ci Sénégal peut-être da ngay nekk Dakar wala zone boo xamante ne zone bu confortable la heure boo soxlaa hôpital dox nànk dem fa mais am na jigéen yoo xamante ne luxe boobu amuñu ko dañuy soxla hôpital balaa ñu ci yegg mara day taali yàlla jël seen bakkan donc on espère de tout cœur chaque fois on en reparle en espérant que problème bi solution définitive dina ci am ba accouchement dootul nekk problème ci jigéen yooyu nekk ci biir village yi dañuy continuer maa ngi leen koy wax sànq Teranga Sénégal mi ngi fi pour yéen oto bi yéenay borom iPhone 11 bi yéenay borom salon bi yéenay borom li ngeen mën a def rek pour jot ci mooy woote ci 88 628 72 86 wala ngeen woote ci 88 628 22 22 ak yeneen numéro yi nga xamante ne ñoom ñooy défiler en bas de l'écran yëpp boo leen ci woo jot ñu su ko defee ngeen am chance su am iPhone bi am chance su am oto bi am chance su am salon bi mais rax ci doole boo ngeen ma jotee léegi nii sax balaa ñuy dugg publicité bay xool clip du jour région boo leen munti ji lu fa nekk yéenay borom région bi leen inspiré rek ngeen may wax bu fekkee am na ku nekk ci ligne sama jël ko balaa dara di xew allo allo. ay waay woo leen ma dama bëgg a maye balaa ñuy génn publicité bàyyi ma mayaat leen temps ngeen gën a woote donc fàttali leen juste que Oustaz Pape Anne mi ngi fii Mado mi ngi fii ñaatam mi ngi fii Bessela nga fii yow doo génn ci man ay waay dama la bëgg sama
man yaay sama fan. tonton Mag yaay réaliser émission bi est-ce que Bessel mun na génn émission bi wala munul génn émission bi lii laa bëgg a xam Yacine ma copine est là pour waxtaan ak ñun ci environnement ci kanam xam naa ni tey ngeen nar a gis ku présenté ba ci kanam xëcc musóoru jàmbur sànni ko tey rek ngeen ko nar a gis ci biir émission bi donc tout à l'heure ñoom ñëpp am nañ ku ci nekk loo xamante ne moom nga nar a waxtaanee ak sénégalais yi muy programme bi ñu leen defaral tey ngir partager ko ak yéen mais en attendant woo leen ma gaaw su ko defee ñu may leen dara lu nekk ci ginnaaw région yi nga xamante ne moom moo fi ne allo. allo oui. oui salaamaaleykum. oui maaleykum salaam. ça va sëñ bi tur bi naka la ak fooy wootee. maa ngi tudd Baba Fall. Baba Fall foo ñuy woowee. maa ngi woot depuis Saly. ah. Saly. oui. yaa ngi fu nooy ci week-end waay. waaw loolu. doo ñu invité xanaa. ankay ñëw leen. dinañ ñëw léegi dis-moi région yi est-ce que am na benn bu la ci inspiré ci biir Teranga Sénégal. région yi waaw Dakar. Dakar. waaw. Aïcha xaaral ma yëru Dakar ba xam lu fa ne. xaaral ma découvrir ko. mi ngi bëgg a neex waa Saly bi yow sa week-end daa mel ni neex na ba pare. xaaral ma teg nii sama bagage waaye bu ko kenn laal. ma konteel la. waaw konteel waaw. benn. ñaar. waaw. ñett. waaw. ñeent. waaw. juróom 50 000. Teranga Sénégal may na la 50 000 boo xamante ne da nga koy jël si ndekkee ko mais bul coupé su ko defee ñu jël sa téléphone. ok nga ñëw jël si sa xaalis ba pare à tout moment mun nga am iPhone bi oto bi wala salon bi xam nga loolu nooy na. waaw loolu moom yàlla boo jël si oto bi rek dawal ko ba Saly. waaw loolu moom day cukk moom. day neex trop bu raccroché ñu jël sa numéro bi donc def leen comme Babacar Fall woo leen ci numéro yi nga xamante ne moom laa leen jox su ko defee lépp li ñu leen programmer rek dinañ leen ko jox ndax Teranga Sénégal yéen dafi nekkalu fi keneen ma proposé leen clip du jour ñu jàll ci publicité yi su ko defee ñu ñëw dérouler programme bi tey nag benn artiste boo xamante ne il est très très talentueux ci wàllum diine gi mi ngi tudd Djeylani Mbaye woy Cheikh Abdourahmane Mbacké ñu seetaan ko dem ci publicité yi ñëwaat ci plateau. Si vous venez de nous rejoindre yéen a ngi ci seen émission yeewu leen page publicitaire bi moo doon jàll donc ñuy remercier bu baax suñu partenaires yi di leen fàttali juste que Teranga Sénégal mi ngi fi à tout moment on peut arrêter l'émission décrocher leen au téléphone et puis jox leen cadeau yi nga xamante ne moom moo fi nekk numéro yi ñu ngi noonu di affiché wu mun ngeen woote 88 628 72 86 wala 88 628 22 22 wala bépp numéro buy affiché wu rek boo leen ci woote baax na lii yéenay borom salon bi yéenay borom xam nga ni Teranga Sénégal amu fi Noël ba Noël passé ba Saint-Valentin di waaj a ñëw ba léegi ñu ngi leen di may ay cadeau te dara xewul donc dimanche la ñuy def tirage pour iPhone 11 bi woote leen pour ngeen mën a bokk ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy am chance su gagné ko comme ni ma leen ko doon waxee tout à l'heure équipe bee ngi fi Oustaz Pape Anne mi ngi fi nara waxtaanee ñun mais tey dama am envie rek ñëpp nuyoo tukkuleur daal ñu làkkante tukkuleur ci plateau bi Oustaz Halpulaar. bandiraɓe julɓe Yacine ngeni kii Bessel Bessel nag bàyyi ngeen Bessel traduire Khadijatu maa ngi lay nuyu Bessel yaa ngi ci yoon bi maa ngi Papan ayene Seydiane an nene ya salmin bandiraɓe fulɓe ya Alpulaar jehen tan wi bandiraɓe fulɓe mbiɗa salmina moon goto fof yettode mum e inde mum kala mbimi willi moom daal la ko jàpp comme man rek no grawul Oustaz nañ dem ci olof bi am problème. Khadijatu maa ngi lay nuyu maa ngi lay fay. maa ngi nuyu bu baax sama jigéen yu baax yi ñaanal leen yal na yàlla yokk leen dëgëral ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam nuyu bu baax a baax kilifa diine yi. mboolem xalif généraux yi ne ci biir réew mi nuyu borom njiitu réew mi nuyu président Youssou Ndour ak waa groupe Futurs Médias gépp di la ndokkeel bu baax a baax ci aljuma ji ñaan yàlla may nu fekki aljuma ji di ñëw. amiin amiin ci darajay rasulullah. amiin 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 amiin. soxna Khadijatu. amiin oustaz namoon naa la nag gëjoon naa laa gis. gëjoon nañoo daje ci plateau bi c'est un plaisir. donc Mado aussi même exercice que oustaz.
chaque jour nga làkk ñu tukulóor nee naa ne Mado déggul mu ne ma dégg na tey laay déterminé ñi dégg ak ñi déggul ñëpp ay ca nañ ci dem. te moom madame Sy la kon moom mi war a sëy si wax na mu donc am problème man loo xam naa ko. bandiraɓe haalpulaaren mi salmini moon onon fof inde moon e yettode moon mi juurimo Mado waay donc Mado tey docteur Niang nga dem seeti mu nekk benn pédiatre boo xam ne dafa ñëwaat ci soj yi nga xam ne dafa sonal xale yi bronchite yi te parfois day dem ba sax yëkkati seen asthme yi. effectivement Bijou comme ni nga ko waxee rek donc demoon nañ seeti ki nga xamante ne moom moo di docteur Niang nekk pédiatre fee nga xamante ne moom moo di clinique Croix Bleue mu ñëwaat ci li nga xamante ne moom mooy causé problème boobu nga xamante ne kër goo dugg bu am lii rek gis nga fa sëqët ba wala ay narine yoo xamante ne ñi ngi kule ci xale yi comme ci màgget yi surtout ak mag yi mais surtout xale yi donc dinañ ci waxtaan tuuti bu ci kanam dinañ ci ñëwaat Bessel mi ngi fi aussi pour yóbbu ñu voyage waaye bandere ba sal yi nii man xaw ma ne yow léegi boo ñuy laal comme yow polyglotte nga lu neen nga ni di nga ko làkk nañ dem. man nga bëgg ma làkk la. te làkk ma naar. nee na Joola. ma làkk nee na Joola. xam nga yow Sophie yow. mais Bijou yow tey xamoo li nga def sax. parce que sa plateau bi presque benn Joola moo fi am mais ñi si des ñëpp ay pël lañ de. ñaata mbaa ci ndey ak baay pël la. 100%. waaw. Yacine ba pare. Haalpulaar la. Mado. Haalpulaar la. yow dugg nga ci kër Haalpulaar yi. waaw man bu sondanee sama maam may ma jaam demal. nga ne. Ndane Ka ak bu sondane ñooy sama ay maam demal. ba ñëw ci oustaz moo tax ma ne la tey waa kay jeex na ma ne la kon tey boo xoolee tey. plateau léegi yow day yomb doo làkk Haalpulaar naan ngay làkk yow. mais wala chinois waaw kay. non chinois. moom dégg boo ko nag. Bessel chinois lay làkk tey yow Bessel daf maa bëgg a jombal langue bu ñu wax Bessel ñëw expliquer def ay phrase am teg tey chinois ngay làkk nga wax ñu kii bi problème bu coronavirus bi nu mu demee nii ci chinois merci beaucoup. danga bëgg ma làkk la chinois wala ma làkk la naar. chinois laa bëgg. Oustaz na dem ci chinois ji. waxal tukulóor. na dem ci chinois moom bu comme virus bi da koo tiital fi mu toll nii. ban virus sama tiital coronavirus bi. damay bañ ma bett parce que boo waxee naar. dama ciy sawar parce que tey sama nijaay Sidou Bouye mu ngi toog di ma seetaan. te xam nga damaa bokk nag ci seen xeet. dëgg la namp ko. waxuñu ma armuynu mais dafa am nuñ ma waxee si naar kay namp donc ba ma ko waxee sama waa kër yaay dañuy daal di bëgg lool. waaw kon na jeex na léegi bàyyi ñu dem si Haalpulaar bi rek dégguma ashna ala zmar shart xale garma surit xanaa jara sarayax bas malikan ci kanam ma traduire leen li Bessel wax mais yow ñu ngi may seetaan léegi yow Yacine ñun est-ce que duñu ut ñu traduire li yéen ñu dégg la waaw ni mu ko waxee. xam nga réseaux sociaux chinois la gën a niru. salaam aleykum asmarta. nga def sa émission de bay Bessel. waaw lii wóoratul sax. léegi yéen Twitter bee ngi fi Instagram bee ngi fi. WhatsApp bee ngi fi. lépp dana fa leer yónnee leen ma traduction li Bessel wax. ok en attendant oustaz mi toog moom comprendre na ko xam na ne naar gànnaar. waaw oustaz moom léegi na mu. waaw mu ngi noonu nag yow kay amul benn problème tey foofu gën a ñu dekk comme internet yi tooñ la ñuy def suba ba jant so te Bessel ba léegi mi ngi may tooñ. yaa ngi yàq émission bi. Yacine nee na chéri bi chéri kese chinois la gën a niru kan naa. li yëpp ak Bessel. léegi yow foo ñu yóbbu tey ci carnet de voyage. il faut que le séeréer maxey simnanoon a paax a paax kete layna rek kaaga i ndet ka bo Niodior i ndet ka andoona yee rek ten ren na Niodior boobu tamit wala déggoo ko. a paax nuñ koy waxee jaaraama tukulóor la merci nuñ koy waxee ci séeréer. Njoko Njal waaw kay Njoko Njal Bessel. ci kanam ñu dem John Waar ak yow mais xaw ma Yacine ak kii moom naa leen bàyyi yow waxal fi mu toll nii ñaar ñi mënatuñ dara ndax fu riir la ñu amee mais tey yow ñaatam dem nga seet ci benn association boo xam ne mooy association wu handicapé yi nekk fële ci HLM. dëgg la maa ngi lay nuyu ci biir décomplexé. maa ngi lay nuyu Bijou di nuyu téléspectateurs yi di nuyu ñi ma bokkal plateau bi oustaz
Pape Anne di suñu njiit kon nag maa ngi ziar ñëpp ci àjjuma ji di wax ni rek tey dañu dem seeti ci suñu rubrique décomplexé ñoo xamante ne bi ñu juddoog léegi yàggagul ci 2 ans lay mat waaye ci 2 ans yi également seen première année dañoo def benn conférence boo xamante ni ñu ngi ko tuddee takkusaanu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ren aussi ñu nar ko defaat suba di ñuy dund ak laago waaye tamit di ay jigéen yu jàmbaare yoo xamante ni tey dañu am mbégte lool dalal leen ci suñu rubrique décomplexé kon ci kanam tuuti ñu ñëw am na seq nañu ak ñoom waxtaan ñu wax ñu lan la ñuy dund lan la ñu jot a def ci seen association boobu waaye lu waral tey ñu daal di ñëw andi li nga xamante ne mooy takkusaanu Seydina Muhammad suba incha allah sallallahu alayhi wa sallam bi lay doon ci biir décomplexé Sophie mi ngi fi moom tamit tey bëgg kii rek kii man Joola man jàngoon naa ko de. waaw léegi baje wut waaw mooy aw ma benn temps. mu ne ma laaj ko Sophie Joola rek laa dégg. laaj ko Sophie. boo fu mu déggee boobu ku ko jàngal. Sophie ma ko jàngal. loolu laa la wax ah. bii nga wax jàngaloo ma ko. maa la ko jàngal mais baaxul lañ ko tegee aw ma jot. waaw ñi baje wut laa la wax nii. waaw mooy aw ma jot. corrigé ko ci joolaa rek léegi dégg Mado léegi gaañ ci plateau bi su fi tey laax au coco ngay togg caramélisé. waaw bisou maa ngi lay nuyu di nuyu ñi nekk ci plateau bi yëpp di nuyu mbokk yi xarit di ñuy seetaan comme ni ñu koy defee nag saa su ne andi leen benn plat boo xamante ne di ngeen ko mën a reprendre ci week-end bi sans problème tey nag comme ni ñu ko waxee rek laax au coco caramélisé la andi comme ni ñu ko gisee am nañu arawu laax bi am nañu coco am naa tamit sànqalu mboq de l'autre côté dama koy jaxaseek ak arawu laax bi am nañu lait concentré non sucré am nañu sucre beurre raisin sec orange ak sucre vanillé ak lait caillé bi nga xam dañu ko ci def Bisou Ndiaye ak tuuti extrait de vanille boo xam ne dañu koy def pour relever li nga xam ne mooy goût sow bi Bisou. ndax yàlla ma mos ci yi ngay defar vendredi lii rek war na maa tax a ñëw vendredi. nooy na ba pare laax au coco caramélisé. loolu du dara d'ici quelque temps ñu ànd ak Sophie préparé ko. fees Mado nee na doo ñëw ndax vendredi bi dañoo fees. am problème jaral na ma ñëw toog fii xaar Sophie. non da ngay ma jox la sama place sax nag. jëluma nga sa toog place fii amul problème toog à côté. du ma ko jël fële laay toog di leen xaar bu Sophie toogee ba pare ma lekk ba suur daagu naa ko dem ñibbi mais tout de suite comme ni ñu ko waxee tout à l'heure Yacine dafay ñëw waxtaanee loo xam ne daf ñu concerné ñun ñëpp souvent ñun nañuy yaakaar ne ay caaxaan la wala tubaab yee ko war a lijjanti waaye conséquences yi mi ngi ñëw dal suñu kaw muy développement durable ak protection de la planète nekk loo xamante ne peut-être que xaw ma bokkul ci suñu ay cosaan suñu ay aada duñu ko lijjanti bu baax bokkul ci suñu vie de tous les jours mais érosion mi ngi am et puis géej gi mi ngi nekk di attaquer lépp li nga xamante ne moo ko jege muy littoral bi Yacine. muy littoral ma def comme ça su ne ni may def rek nuyoo wax ne asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatuhu di jiital ci nuyoo bépp kilifa diine ak aada boo xam ne yaa ngi yeewoo ci réew mi mais l'ensemble des téléspectateurs de la télévision Futur Média di nuyu oustaz Pape Anne di ko jox wàccuwaayam di nuyu ñi ma bokkal plateau bi. comme ni nga ko waxee érosion côtière mooy géej gi lekk gi muy lekk li nga xamante ne mooy lépp rek loo xam ne littoral la mooy lu nekk ci wetu géej gi Bijou Dun Baba Dieye benn village la woon bu nekk fee nga xamante ne mooy ca Ndar village boobu amatul xëy na ay cosaan wala ay histoire la ñuy wax li ko indi mooy ay activité de l'homme ñoo dem ba créer may yoon ndox bi ndoxu géej bi dugg ba nga xam ne tey village boobu màbb na amatul ñu dem ba quelques années plus tard en 2015 Pilote Bar di beneen village ca Ndar mu naran am ay risques aussi état am nu mu ci taxawee érosion côtière c'est une réalité Bijou Ndiaye donc su fekkente ne élément bi pare na ñu dem seetaan ko dellu si commenter ko sur le plateau. érosion côtière mooy ni ndox bi géej gi di ñëwee di nangu suuf si érosion côtière phénomène bu naturel la mais phénomène boobu am na lu koy renforcer ndax boo xoolee ni population yi ñëwee yenn saa yi di ñëw di dëkk jege ndox bi yooyu bokk na ci liy renforcer érosion côtière bi di ñëw di tubb suuf bi nekk ci plage yi yéeg yooyu léegi ñu ngi faral di wax sax phénomène wu changement climatique yooyu aussi bokk na ci liy renforcer érosion côtière bi boo xoolee léegi suñu plage yi li ci ëpp da ngay ñëw tout le temps nga fekk leen ñu nekk ci ñu érodé wu loolu phénomène la boo xamante ne du lu naturel te ndax loolu day laaj ay études yu poussé yu xóot
pour ñu mën la wax vitesse u érosion côtière bi naka lay demee également ñu mën la defal ay projection mais en tout cas fi ñu toll ni moom li ñu mën a wax mooy érosion bi moom ñëw na taxaw na problème bi instant yi mooy dëkkin bi ndaxte bu njëkk ba maam yi buñ daan dëkk daaw ñu tabax yenn tabax yi ci booru géej bi mais léegi da ngay ñëw fekk fa tabax yu dëgër yu rëy ay étages yu kawe yooyu moom mooy instant yi problème yi ñu am sinon itam am nañu itam ñi nga xamante ne mooy yeneen dëkkuwaay yi nga xam ne ay nit ñu am doole ñu am alal ñoom ñoo fa dëkk buñ fa dëkk see ñëw ñi ngi jéem a fexe ñoom it pour mën a protéger li ñu moom di def ay lu dem ci comme ay épis ay jeté genre demee noonu wala jël ay xeer di ko teg ci booru plage bi pour protéger yooyu yëpp bokk na ci liy yàq dëkkuwaay bi. acteurs littoral yi yaatu nañu boo xoolee macha allah structure état yi daanaka ñëpp a ci bokk ñëpp lu jëm ci pêche lu jëm ci environnement urbanisme même waa santé waa école ñëpp. waa éducation yi ñëpp ñu ngi ci acteurs littoral yi foog nag ñu booloo def une intégration def une gestion intégrée boole ñëpp pour mën a avancer par rapport ak gestion littorale également recul stratégique loolu ñu jéem a xool naka la ñuy pousser jéem a dëkki fu xaw a sori tuuti littoral pour mën a bàyyi littoral bi mu noyyi ndax dëgg la foog ñu protéger foog ñu teg ay action ndax am na déjà ay investissement yu nekk ci booru littoral bi mënuñu leen a seetaan noonu foog ñu teg ay action pour protéger leen mais itam foog ñu bàyyi itam littoral bi mu am espace su noyyil boppam mën a réagir boppam. état dañuy bind ay projet yi jéem a dem xooli les partenaires pour ñu jàppale ñu ci lu mel ni projet Waka nga xam ne projet la boo xamante ne 6 pays juróom-benni pays wu Afrique moom la concerné projet boobu Banque mondiale moom moo ko financé milliards yu bare la macha allah ci projet boobu nag dañuy jéem politique boobu ma doon wax sànq muy gestion intégrée bi boole acteurs yëpp dañuy jéem avancer ci. am na itam yeneen action comme action protection côtière fu mel ni par exemple corniche est ak ouest de Dakar. Projet boobu dina leen jël en compte amoon na ay action yu état daan teg mën naa citer lu meloon ni projet fonds d'adaptation nga xam ne fonds d'adaptation moom moo ci doon jàppale état ci projet boobu la ñu mettre en place. Voilà, érosion côtière yaa si nekk loo xamante ne ça doit concerner tout le monde et man je propose actuellement que ñu commencé dugal ko ci programme mu xale yi école ñu xam lan mooy planète bi lan mooy yàq biñ koy yàq naka lañ ko mën a yàqee ak buñ ko yàqee yan conséquences la nar a am ci ñun ak ci génération yi di ñëw. Effectivement Bijou xam nga yaa ngi ko wax sànq ñun culturellement dañoo jëlul environnement en compte tubaab bi nga xam ne nag dafa sob tey mën na la wax kër boo xam ne tabax nañ ko il y a 45 ans c'était à 200 mètres tey moo ngi à 23 mètres. ndax day gëstu mais en plus du dugal ko ci programme war nañ ko intégrer si li nga xamante ne mooy RSE bi responsabilité sociétale de l'entreprise parce que ñoo ngi investir si énergie mais su ma ñëwee Bijou si li nga xam ne mooy érosion côtière pour nit ñi gën ko comprendre phénomène bu naturel la bu yàgg a am si àdduna te day continuer di àdduna tant que ndox a ngi am suuf saa ngi am ndox bi dina ñëw di am lu mu jël mais nag dafa am phénomène yoo xam ne nag moo ko accéléré au lieu que mu ralentir ko daf ko accéléré soo xoolee y a quelques années tibbkatu suuf yi am na ñu ci gaañu am na ñoo xamante ne dañ leen ci tëj te fekk ne ñoo ngi doon def lu doy waar tey on est tous exposés parce que soo comprendre phénomène érosion côtière gis nga dune de sable yooyu ndox bi vague bi su ñëwee ak doole dal ci dafa am lu muy jël ci suuf yóbbaale lu tuuti loolu muy yóbbaale am na beneen tefes bu nekk à côté boo xam ne su ñëwee dafay renforcer suuf si pour rek màbb boobu ñuy wax bañ a am te vague bi comme ni ko scientifique bi waxee sur le kii vague bi su dalee ci suuf moo gën mu dal ci bâtiment léegi nag dangay gis nit li mu bëgg rek la xam day ñëw ba ci wetu géej fekk fa dune de sable bi nga xam ne yàlla dafa am lu tax mu teg ko fa ndax tant que moo ngi fay am màbb bi ñuy gis ne mën na yeex bu baax parce que am na phénomène normal changement climatique yi aussi indi ci benn impact léegi yow soo ñëwee tabax sa kër dindi filao yi wala dindi garab yi nga xam ne ñooy empêcher ndox bi yéeg am les pieds dans l'eau jël nag te léegi xam nañ érosion côté da ngay jël sa genre xeer yi nga xam ne da nga koy teg à côté
pour protéger sa fekk yaa ngi lor des centaines de milliers de personnes à côté. parce que ndox bi su ñëwee rôle bi may expliquer léegi mu war a dal ci xeer yi génn am suuf bu mu yóbbu ci beneen tefes da nga koy empêcher ce qui fait que feneen fi su fa demee amul lu mu fa yóbbu au contraire dafa am loo xam ne moo ngi ko fay dindi donc mu nekk loo xam ne ñun tant que jànkonte wuñu ak réalité yi duñ ko xam tey il y a quelques années de cela sur la Corniche Ouest soo daan jàng lu mel ni université wala école polytechnique benn moment tiitoon nañ parce que soo seetlu woon fa côté bi ñuy sporé daanaka ndox bi li taxoon muy agsi ci tali bi bëreetul soo gisee am na ay dig yoo xam ne jot nañ ko fa def loolu yëpp ay impact visuel mais comme ni ma ko waxee sànq Dun Baba Dieye waa Guet-Ndar yi xam nañ ko village bu amoon histoire bu fa nekkoon tey amatul pourquoi parce que ñun être humain dafa am ay responsabilités yu ñu war ci suñu dëkkuwaay Ndar benn moment inondé woon na ñu war a génne ndox bi defuñu li nga xam ne lu important la étude d'impact parce que su fekkoon nañ def nañ étude d'impact environnemental xëy na yoon boobu ñu xàlli woon pour may ndox bi mu jàll génn xëy na am na neneen duñ koy defal duñ ko defee noonu loolu ñu xàll nag moo may géej gi yoon ba tey village boobu amatul mu am benn village bu ñuy wax Pilote Mba village boobu naroon réer may dugg ci solution yi bijou parce que village boobu tey am na système de réensablage mooy investissement yi nga xam ne commencé na am en Europe mais fii ci Sénégal soo demee ba village Pilote Mba bi nga xamante ne nar na risqué mab comme bi nga xam ne mooy Dunba dañ fa def suuf comme ni Dubaï def xam nga soo demee Dubaï ñoom fexe nañ ba récupérer géej gi def seen benn géej bu rafet exactement léegi nag foofu bi ñu xamee ne population bi menacé na dañoo jël suuf mais nag du n'importe quel suuf da ngay dem xool suuf si nekk foofu bu niroog moom nga fay dem def léegi soo ko fa defee day tax géej gi su ñëwee di ci dal dina def phénomène bu naturel bi mais am na yeneen façon ak yeneen investissement yoo xam ne ñoo ngi koy def à travers le monde parce que ñëpp la laal mais ñun ñi nga xam ne nag li may regretter amoon nañ ay dune yu am solo amoon ay garab yu am solo tey xoolal littoral bi soo demee côté Guédiawaye tali bu bees bi ñu fa def mais dune de sable yi des ci gannaaw jaay nañ yëpp d'ici quelque temps alors je vous disais tout à l'heure il y a 45 ans am na benn hôtel étude bu ñu def récemment en France côté Pila-Mer il y a 45 ans maire bi nee na à 200 mètres parce que femme bi wax na ko bu njëkk ba mag yi dañ daan sori géej gi suñuy tabax hôtel boobu moo ngi woon à 200 mètres ci li nga xam ne mooy géej gi tey hôtel boobu moo ngi à 23 mètres fii léegi dañ ne woon 2020 hôtel boobu dafay nekk pied dans l'eau su yàggee dina ko lekk am na ay tali yoo xam ne à travers le monde tey délocalisé nañ leen mais nag yàlla bàyyiwul nit noonu y a ce qu'on appelle des techniques scientifiques ñoo ngi koy def fu mel ne France tey soo demee ci wetu géej gi am na li ñuy wax ay digue mais digue géotextile lañ koy wax dafa am li ñu koy defee loo xam ne vague bi doole bi mu war a ñëwee da koy dagg da koy wàññi comme ça ñu war a yàq du ko yàq su ñëwee am na ay léegi poteau yoo xam ne dañ koy def pour parce que vague suy ñëw ak érosion day ànd ak yenn xeetu ngelaw yi dañ ko def de telle sorte que suuf si su wëlbatikoo dañ koy téyewaat donc ñoom ñoo ngi defaraat ay non mais façon c'est le moment de retourner en arrière parce que nii ñoom scientifique yi ngay wax nii ñi ngi dajaloo di def ay conférences di def ay ndaje di waxtaan ci planète bi ñu ngi koy yàq en dehors de benn yi ngay wax sax defar sa kër fii dagg ay filao fële am na loo xamante ne ñu ngi koy def tous les jours muy ci entreprise yi gaz yi ñuy dégager muy oto yi gaz yi ñuy dégager gaz à effet de serre la yoo xam ne day yàq suñu couche d'ozone looloo waral ñu am réchauffement climatique bi seeyal glace calotte glaciaire bi ndox boobu yëpp dañu yaakaar ni fi mu seeyee la yam day ñëw ci ñun ak doole bu mu àndal donc en dehors de solution yi nga xamante ne scientifique yi war nañ ko def état war na ko def ñun tamit war nañu jéem a consommer ay énergie verte yoo xam ne du yàqati planète bi mais nag tey booy waxu nit waxu énergie verte Sénégal dañ naan ñun lu ñu lekk lañ tal ay kii est-ce que wér naa yi kenn xamul mais faut vraiment qu'on commence à y penser ndax oto ñun buñ koy jënd sax du ñu jéem a xool ñaata lay consommer lan lay dégager te boo demee feneen ñi ngi ci niveau oto yoo xamante ne c'est des voitures hybrides c'est des voitures yoo xamante ne li muy consommer du nekkati essence mais yeneen xeetu du pétrole beneen yeneen xeetu lu ko mën remplacer daal yoo xamante ne ay c'est biologique wala yoo xamante ne peut-être courant bi demeegul noonu fii ba ñu war a mun jël ay voitures électriques mais faut qu'on commence vraiment à y penser c'est des projets en cours soo gisee il y a beaucoup de projets en cours mais soo gisee dans la classification si risques yi ak si importance su impact yi érosion côtière dafa am lu am solo dafa nekk lu soxal àdduna bi parce que ñëpp koy dund mais rawatina li ñuy wax sooy xool da ngay xool sa dëkk yow ni nga xamante ne noonu nga ci taxawee li ko gën a indi fii Sénégal li tax ñu gis ay village dem li tax ñu gis tey ndox bi jege li tax mu am ay yàqu-yàqu yu bëri soo demee Thiawlène
récemment daaw dem naa baat ñi foofu yëpp érosion côtière bi yàq na ko. li ko indi mooy ñun ni ñuy agiré ñun nit parce que da ngay ñëw def construction bâtiment wala tibb suuf bi. Bijou est-ce que xam nga ne li ëppoon ci dune bi yëpp tibbi nañ ko amatuñu dune au bord de la mer def ko ci ay tabax borom sareet yi dañ doon dàqante policiers yi ci tibb suuf. imagine ba tey léegi amatul dune de sable mënatoo ko am léegi est-ce que waruñoo xool comme tu dis si lancé boobu laa jëm yeneen type de tabax yi nga xam ne war nañ ko mën a def te duñ ko def ak suuf parce que am na yeneen type de construction yu am donc def investissement yi aussi Bijou comme nous sommes dans des pays sous-développés xam nga tey il y a quelques années France ñëw na dugal ci ay milliards pour ñu lutter contre érosion côtière mais tey comme découvrir nañ pétrole ak gaz yàlla rasul yi pourquoi pas ñi nga xam ne dañuy nekk ay investisseurs ñëw ci dëkk bi duñ leen tegal ay conditions comme def nañ étude littorale bi xool impact yi ñu ne leen condition bi tax ñu jox leen aussi si lii si lay bokk il faut que par exemple cëw leen dig lañ fa defoon mais ngeen defal ñu fa système boo xamante ne tey du impacté ñi nekk juste à côté mu nekk aussi tey responsabilité sociétale de entreprise yi ñoo ngi def si énergie ñoo ngi jàppale ci santé beeg yooyu mais balaa nga naan ne fa te géej gaa ngi lekk bu baax a baax li nga xam ne mooy suñu côté on est tous menacés il faut désormais ñu xalaat en termes d'investissement nan la ñu war a mën a taxawee. En tout cas c'est le moment de revenir en arrière mais oustaz loolu amul islam lu mu ci jot a wax ndax souvent dañuy wax jàngale bépp bu ñu munti am diine waxoon na ko Coran bi bindoon na ko ba pare. mi ngi noonu gërëm bu baax soxna Yacine yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ni ilmu kullu shay'in afdalu min jahliha mu ni réere bépp mbir moo xam bépp mbir moo gën nga réere ko moo gën nga réere ko te it xubbul watan minal iman bëgg sa réew dafa bokk ci ngëm yàlla te it boo dégg soxna Yacine ci biir wax ji nee na ak lu yàq buy mën a ñëwit yàlla am na lu mu defal doomu aadama mooy yàlla jox na doomu aadama mu am xel yàlla jox na doomu aadama mu am xel boo xam ne dina mën a waajal lu ne moo tax yàlla day dem mu yàgg sax mel ni ku mere nit ñi mooy di ñàkk a jëfandikoo seen xel naan leen afalaa yatafakkaruna xanaa du ngeen xalaat yàlla dem ba mu yàgg naan dem ba mu yàgg sax bàyyi ñiy xalaat parce que am na ñuy xalaat mais sonaluñ seen xelluwunu xellu waaw xam nga xellu mooy tax ngay mën a xalaat géej gi li ko 1945 ba tey 2000 mais 45 at yi yu bari yooyu dox ci diggante bi nga xam ni Yacine waxoon ni yan changement moo ci am lu tax géej gi war a jóg yàlla da dem ba mu yàgg ne afalaa yatafakkaruna xanaa du ngeen xalaat dem ba mu yàgg ne afalaa yaqiluuna mooy xanaa xelluwu leen xellu mooy yàlla lépp ay mindaafoon la rek muy géej gi mindaafoon yàlla la jéeri gi mindaafoon la yëpp ay mindaafoon la parce que yàlla moo bind géej yàlla moo bind jéeri ñu mu bindee asamaan bindee ko suuf mais bind doomu aadama te yooyu yëpp pour doomu aadama la yàlla moo ko teralee doomu aadama yàlla moo ko bégalee doomu aadama parce que géej mënoon na bañ a am mais teraanga yi nekk ci biir géej xéewal yi nekk ci biir géej yàlla teralee ko doomu aadama yàlla it jox doomu aadama ak géej mën bu mu mën a am pour fekk ci nit ñi war nañu am ni ñu taxawee pour loolu bañ a agsi war yàlla dem ba mu yàgg ne afala yaqiluuna xanaa xelluwu leen ki xellu nag mooy comme li Yacine gëstu léegi loolu di xalaat naka lañ ko war a mën a taxawoo ba du agsi ki xellu mooy ki nga xam ni mën naa taxaw ni diggante Sénégal ak Màkk kat mag ñi daan nañ ko dox at dem ba mu yàgg ñu defar gaal yi dem ba mu yàgg ñu defar bateau di ko daw 3 mois ñu dem ba mu yàgg avion yi ñëw di ko def 8 heures de vol Sénégal Makka di nga wax bi xëy na jamono ngi ñëw ba mu yàgg 8 heures de vol yooyu ñuy def dina am lu ko gën a gaaw mooy nit ñaa ngi xalaat nit ñaa ngi xellu kon nii dafay jëfandikoo xelam réew nag ku la gën a ay doomam bu ñu la ëppee lu ñuy xalaat réew moom mu gën a avancé moo lay gën a avancé c'est clair en tout cas Yacine merci beaucoup ci li nga indi ci wàllum érosion côtière c'est l'affaire de tout le monde c'est le moment d'y penser waxtu xalaat ko xool ci ay solution bañ a bàyyi rek ñu ne yëfu tubaab la wala yëfu ñeneen ñi la na ñeneen ñi indi solution ñun tamit ci lañ bokk ndax àdduna bi bu yàqoo ñun ñëpp lay yàqul yéen ñi seetaan nag bu leen fàtte woote ci numéro yi may bëgg a joxe 88 628 22 22 88 628 72 86 su ko defee ñu tëjil leen région yi nga xamante ne moom moo fi nekk jox leen xaalis bi fi ne ngeen mën a am iPhone 11 oto wala salon bu rafet boo xam ne Teranga Sénégal moom moo leen koy may ci kanam ndim seen dinañu fekk si fii ci plateau bi
su ko defee ñu waxtaan ak moom ci programme bi ñu am mais tout de suite dañuy jàll ci décomplexé ak li nga xamante ne ñaatam def na ko ak waxtaan bi mu amal waa association des handicapés des HLM. loolu sax moo tax ñu dalal Aïssatou Thioub moom mooy présidente association boobu nekk ci HLM boole ñëpp ñoo xamante ne dañu dund ak laago ñu seetaan bi ñu jàkkaarloo ak moom lan la waxtaan ak ñun dellu si waat ci plateau bi. ci dalal bi ñu dalal fii ci TFM fas yéene waxtaan ak ñun ci suñu ay programme suñu association handicapé yi association bu njëkk ba handicapé rek lañ daan jël léegi nag ñun nag suñu association dañu jël ñi nga xamante ne ay xale handicapé yi parce que xam nga boo nekkee yaay handicapé nga yow yaay gën a nekk handicapé sax sa doom parce que ni nga koy toppatoowee dañu jël ay yaay handicapé ak ay papay handicapé yi boole leen ci biir association bi parce que xam nga handicapé tamit sans valide du dem loolu moo war a ñu def association boo xamante dañ ci boole parents handicapé yi ñu ñëpp ñu nekk benn ñu nag handicapé yi am na sax ñi nga xamante ne instant bi seen doom yi duñu génn mais ñoom ñooy ñëw ci biir association bi di ñu jàppale di ci bokk lépp loo xamante ne war nañ ko am ci association bi ñu jëriñoo ko parce que tàlluñu seen loxo jëluñu seen ay doom teg leen ci mbedd mi exposé leen pour ñu yalwaan boo ne HLM ne waagu ñaay ne benn tali ñaari tali yëpp benn la ñu jël nag ñi nga xamante ñoo ñu wër ba jëppal association bi am na ñoo xamante ne jëppal lañ dëkk ñii waagu ñaay ñii benn tali parce que dañu gis ne rek sorewul benn la ñu ne dañuy yaatal boole leen si ñoom ñëpp gën ko yaatal ñun nag association bi gaaw bi mu juddoo sax yàggul mais defoon nañ première édition ñu njëkkee ci li nga xam ne mooy tàkkusaan Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam ci lañu njëkkee parce que dañuy gis souvent handicapé dañuy organiser mais ku nekk ak li ngay organiser ñun nag ñu ne nañu ubbeeku ci Seydina Mohamed ndax woykat bi sax nee na soo woyee loo woy te woyoo Seydina Mohamed woy ba day nul loolu moo tax ñu ne ñun nañ njëkkee ci ki nga xamante ne mooy yonent bi te bañ ko njëkkee première édition macha allah moom borom bés bi jàpp na ci ba mu neex mu réussir ñëpp fekk si ñu jàppale ñu si tey jii nag ñu ngi waajal li nga xamante ne mooy suba ci samedi bi incha allah ñu ngi waaj li nga xamante ne mooy deuxième édition bi te deuxième édition bi vraiment gars yi ñu ngi ciy won force boo xamante ne war nañu ci mën a jàppale parce que xam nga jamono dafa toll foo xamante ne handicapé yi nekk si gox yi seen ay waa gox ñoo leen war a jàppale muy leader bi fa dëkk muy képp koo xamante ne yaa ngi nekk personne valide dëkk ci gox bi da nga leen war a jàppale gis nañ nag HLM ñu ngi commencé di génn di comprendre lan mooy handicapé surtout ñun dañ ne contre la mendicité te am na ñoo xamante ne dañu am jom ñu ngi ci biir association bi incha allah bu ñu yàlla mayee dañu bëgg liggéey parce que dañ ne contre la mendicité bu ñu tàllal loxo dañu bëgg ñu jàppale ñu ci ay projet tegal ñu ay action ñu commencé di liggéey au début nag ñi nga xamante ne ñooy parents handicapés yi day nekk loo xam ne day métti si ñoom parce que dañu doon complexé pour ñoom am doomu handicapé di génn mais fexe nañ ba sensibiliser leen indi leen ci biir association bi wan leen ne lii du dara xool leen si ñun ñi nga xamante ne ay handicapé lañ dem ba toll fi ñu toll te ñu ngi liggéey seen doom yi bés dina ñëw ñu toll fii dañ la koy santé parce que tey mënoon nga ne damay toog parce que handicapé peut-être moo tax mu koy def mais yow yaa ngi nekk personne valide lii mooy wane ne ñun ñëpp benn lañ man nag soo gisee ma koy def dama toog xalaat ne lu tax man li ma mel nekk handicapé te dama dund loo xamante ne dëgg la métti na si handicap mais géré wu ma loolu man dama gëm sama bopp xam fi may teg sama tànk ci laa jóg ne xaaral ma dem defi émission pour sensibiliser ñi nga xam ne dañu dem sensibiliser ñi nga xamante ne dañu complexé yaakaar ne waruñu sëy man benn damay sëy sama jëkkër valide la yor sama njaboot xam nga tey mun naa joxe exemple yu bari waaw dinaa jox jigéen bi nga xam ne dafa toog yaakaar ne warul sëy ak personne valide bi fa war a bëgg handicapé parce que handicapé nit la dafa yor xol man foofu laa jëlee exemple ci man gëm ne tamit dama war a liggéey di fayeeku di amal sama bopp liggéeyal sama bopp du ma ñaan kenn bëgguma ñee sama benn morom parce que handicapé laa du ma ko def léegi nag su ma taxawee foofu nekk animatrice di da nekk ci télévision di ko liggéey pare nekkat présidente association ba tey maa ngi bëgg a woon Sénégalais yi rek esprit bi nga xamante ne handicapé moom lañ am parce que handicap c'est dans la tête te foofu la réew mi toll aussi mais su ma demee ba def émission yow nga koy def keneen ak keneen kon gars yi ñu bàyyi xel moo tax affaire yi commencé na di changer ñu sant yàlla bu baax a baax nag mais nag gis nga mbéjum kanam borom a koy fajal boppam handicapé boo fi gis ñu yërëm ko rek wala ñu naan duñ ko jàppale ci moom la nit da ngay am jom handicapé bu mu tee nga gën a góorgóorlu takk sa ndigg liggéey la 25 la incha allah suba la ñu ngi ciy woo ñëpp ñu ngi koy defee ci esplanade bu HLM ci côté Auchan bi rek lañ koy defee macha allah di invité ñëpp nag HLM 1 ba 6 benn tali waagu ñaay ñu ngi ciy woo ñëpp képp koo xam ne nag takkatu yonenti nga boo fa ñëwee dañ la dalal ak jàmm ndax ñun surtout Pape Anne oustaz Pape Anne sama chéri la baay maa ngi koy woo chéri Kadia maa ngi koy woo ne ko mu ñëw jàpp ci affaire yi moom it tey nag di kontaan. des femmes admirables yoo xamante ne bi ma leen gisee ñu leen di interviewé dama leen fan parce que ñoom ñi ngi jàpp seen fu la nekk ci seen activité ba pare lijjanti wuñ kenn koo xamante ne mi ngi ñëw yaa ngi dox yoroo sa chaise yoroo sa quoi que ce soit
elles sont ce qu'elles sont, elles en sont fières ba pare terewu leen a def dara ñaatam mu nekk exemple ci biir société bi parce que souvent handicapé nit yi ñoo lay jéem a considérer neneen mais yow boo amee sa fulla bopp am sa gëm-gëmu bopp gëm sa bopp keneen ku la xool da lay fan da lay respecté moom wax na ko sax wax na ko nee na mbéjum kanam boroom a koy fajal boppam ndax nee na bu dee yow da la dal ba pare nga koy naqarlu ak am comportement boo xam te ne da nga ko am nee na ñeneen ñi duñ la respecté donc déjà ci ñoom lay commencé comme ni nga ko waxee ñuy bel exemple boo xamante ne tey jii ci Sénégal li ma ci gën a neex nag ci interview bi mais ñoom bi ma ñëwee di leen interviewé nee nañ bi ñu commencé rubrique décomplexé ba léegi gis nañ ni àdduna bi ñu ngi commencé changé Sénégal sax la ñuy wax parce que gisatuñu ay vidéo gisatuñu nit ñi nga xamante ne dañ daan tooñ ñi yore ay béeki ak di fecc ñu koy dugal ci internet beeg di ko dugal ci réseaux sociaux yi loolu yëpp nee na wàññeeku na nee na diwaan yi nga xamante ne da nga fay dem mu mel ni yenn entreprise yi gis nañ ni defal lañ leen yoon boo xam ne ñoom bu ñu ñëwatee fa la ñuy jaar yow mi dox escalier yi ngay yéeg mais ñoom defal nañ leen ay raccourcis yoo xamante ne mën nañ fa jaar ak seen chaise roulante di fa jaar dem fi ñu war a dem ci biir entreprise bi mu nekk benn association boo xamante ne am na ay handicapé waaye am na ay valide yi li ko indi Bijou mooy seen ay doom ay handicapé lañu mais ñoom ñi nga xamante ne ñooy waajur yi ñoom ñoo ñëw bindu ci association bi lu tax parce que Aïssatou Thioub mi ngeen di gis nee na ki nga xamante ne day dund ki jur kiy dund ak laago nee na kooku dafa am laago parce que il faut mu comprendre ko il faut mu mën a dund ak moom il faut mu mën a comprendre ki nga xamante ne dafa dund ak laago nan la war a jàppante ak moom ci biir kër gi donc moo tax ñene ñoom tamit ñu ñëw bindu ci association boobu Aïssatou Thioub animatrice la fële ca RDV waaye nekk na koo xamante ni bokk na ci association yu bëri yoo xamante ni comme ni nga ko gisee beaucoup de charisme machallah éloquente nekk koo xamante ni tey jii ci biir Sénégal ràññee nañ ko lool parce que fu handicapé di dem rek moom day ñëw jël micro waxal kooku bu dee kooku mënul wax donc ñu ngi koy encouragé bu baax a baax ñuy amal nag ki takkusaanu Seydina Mouhamad boo xam ne 2e édition bi la suba incha allah ñu ngi koy amale ci HLM googu nag nee nañ tey jii ki nga xamante ne mooy waxtaan di conférencier bi muy imam Mbacke Sarr moom mooy waxtaan ak ñoom waaye invité nañ képp koo xamante ni rek yéena nga leen waxtaan woowu nee na invité nañu oustaz Pape Anne invité nañu ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni bi ñu defee première édition bi dafa jaar yoon macha allah comme 2e édition bi suba la kon ñu ciy xaar ñëpp te di leen encouragé nag mbégte la ñu am ngir dalal leen ci rubrique décomplexé parce que dañu am seen fulla. man rubrique bi daf may neex parce que franchement c'est pour montrer les gens tels qu'ils sont au-delà de préjugés yi ak jugement yi nga xamante ne nit yi mën nañ ko am ci ñoom donc je te dis juste merci. merci à toi. merci pour ta rubrique macha allah daa oustaz. am mbégte bi soxna Khadijatou waa gërëm soxna Aïcha daaw invité woon na mu fekkoon may tukki. dëgg la xam may conférencier bi koy def nag du oustaz Mbacke maa ngi moom benn lan. dëgg la mais ñu am jom. waaw nit dafay xam boppam. waaw yonent bi nee na man arafa nafsahu wa arafa rabbahu nit boo xamee sa bopp rek xam yàlla. kon yal na yàlla yokk leen dëgëral. li muy xeex lépp pour nu gën leen a fonk noom itam. li waykat nee na laago do waay wees am na koo xam ne dafa juddwaale tiir yu mat sëkk. dem ba mu yàgg loolu dab ko. kon koo gis rek ormal ko fonk ko. xam ne yàlla bind jaam ñi moom leen. yal na yàlla defal leen ci ndam ci daraja Seydina Muhammad. jërëjëf oustaz merci beaucoup pour sa intervention donc xam naa ni li nga ko waxee rek laago du wees ñëpp la mën a daal waaye fi mu toll dañuy waxtaani mu teg si leneen doguma la parce que moom ci boppam am na jëkkëram am na waa këram mi ngi sëy nee na ñi nga xamante ne dund ak laago jigéen ñi na góor ñi xam ne dañoo am xol comme jigéen ñëpp dañuy bëgg comme ñëpp donc nañu jël ci xale yi jigéen yooyu également ne woon na ma su ma ñëwee naa ko wax oustaz Pape Anne mais yaakaar naa loolu mi ngi am sañ sa yu pop la ñu def laal seen daal yu baax def seen maquillage yu baax ñoo toog franchement dama leen fan donc Mado la ñuy waaj ñëw ànd léegi ci pédiatre bi mu waxtaanee ak ñun ci suñu doom yi soj yi leen di dal fan yi ñoom asma ñoom seen ñu métti na torop te sonn laate na mais en attendant woote leen gaaw ci numéro yi may bëgg a joxe 88 628 22 22 88 628 72 86 wala numéro yi jàll léegi ku ma décroché léegi rek lu nekk ci région bi nga xamante ni moom moo la inspiré ñu jox la fa nekk te en plus am ngeen chance su am iPhone 11 bi caabi oto bi yéen a ko moom ak salon bi nga xamante ne moom la ñuy joxe ñu dem ci tableau bi daal di jël kenn koo xamante ne mi ngi ci ligne bi mu wax ñu ban région moom moo ko gën a inspiré ñu daal di ko koy tijjel Dakar moom dem na ba pare
tey dañoo yeewu rek laal joxe benn 50 000 noonu woo leen ma gaaw damaa bëgg a maye beneen balaa ñuy continuer émission bi ñu ngi waaj a accueillir Ndim Sène dans quelques minutes rek mu ñëw toog ak ñun ci plateau bi ñu daal di waxtaanee ak moom ci événement bu rëy bii muy waajal mais tout de suite jox leen ma kenn waaye ni ma bëgg a maye léegi buuma kenn ñu yóbbu ko noonu allo. allo oui. soxna si. waaw ça va. ça va ak fooy wootee. maa ngi wootee Tëngéej. Tëngéej noo tudd. Rokhaya Ndiaye. Rokhaya Ndiaye ay waay doom baay yàlla na nga gob bi li gën a bëri fii waay. amiin waay doom. ah. doom baay boo doon naa xam fu gën a fort nag mais wax ma fu la gën a inspiré Dakar jàll na ba pare comme Rufisque nga nekk mais ban région moo la gën a inspiré ma tijjel la ko. jox ma Kolda sama dëkku maam. Kolda. waaw. yaa ngi laakaar. yoo. Kolda nooy na de doom bay. waaw. nooy na Mado de tey dinaa ko rey yow. boo wàccee dag may fay. ñu compter. You make my day. benn. ñaar damay baatare nii mairie bu ñu demee xew nii la ñuy def xaw ma kan nu mu nar baatare. ñeent. juróom 50 000 doom baay bëgg nga. merci. Goudy Dieye. Goudy Dieye Sapo pour toi. nooy na de ah. léegi bu raccroché su ko defee ñu jël sa numéro nga ñëw récupérer sa 50 000 bu la neexee nga ndekki ci wala nga añ ci wala nga togg ci mbaxal yaay seet ensuite nga am chance su am iPhone 11 am oto wala nga am li nga xamante ne moom mooy salon bi xam nga loolu neex na. donc Baye daa mel ni dem na de waa jël leen numéro am ci ginnaaw rek su ko defee ngeen jox ko li nga xamante ne moom la ñu jëlee ci région de Kolda bi Mado ñu jàll ci médecin yi ak feebar yi nga xamante ne seetlu nañ ko muy dal suñu doom yi actuellement. waaw kon ni nga ko waxee maa ngi jégalu fu réer moom tey def ma dal waaye comme lu mu ne mel sax xam naa ne oustaz war naa ko laaj bu fekkee da ngay toog di def émission jékki saay lu ne mel dal la est-ce que waruloo tari ay saar wala ay aaya wala non sérieusement. mais Yacine wax nga la ko léegi soxna Yacine. dëgg la nee na la bu boobaa rek nga musul ci seytaane. musul ci seytaane mais ma foogoon ne bu sa xol tàngee nga war a musul ci seytaane. non xam nga. boo kontaan boo xam ne xamoo lan la aussi. mën nga muslu ci yàlla. di xaqantaay rek moom nee na xamul lan la. xam nga xaqataay moom fii nga musul ci seytaane rek. parce que moom mii moo koy reetaanloo. man daal tey daal man xam naa tey gis ngeen ma bëri bi de. li lay reetaanloo mbir la. seytaan da ciy laxasu. waaw lu dëgg. li muy yëg nga xaqataay ba yëg ci kaw table bu fekk la. li muy yëg nii ñun ñëpp a ngi koy yëg nii mais ñun dañoo am maîtrise toog mais moom mënu ko léegi tuddal yàlla commencé. yow ayca. tey tudd yàlla waaw nañ dem waaw seytaan tey tudd yàlla. tegal élément bi après ñu ñëw. wala def one touche passe boo ñëwee expliqué. waaw donc li ñuy waaw kay nañ dem rek jàll ci ki nga xamante ne moom moo di docteur Niang mu nekk pédiatre bi nekk fële ci clinique Croix Bleue mu ñëwoon nag ci li nga xamante ne fi mu ne nii moom moo lëmbal maanaam moo sonal nit ñi parce que kër goo dem rek yaa ngi fekk nit ñaa ngi sëqër wala bu fekkee ci tout temps kii seen narine mi ngi coulé donc ñu dem déglu ko mu wax ñu lan moo ko waral et puis bu ñu dalee yan jumtuwaay nañu war a mun a jëfandikoo pour mun a aar xale yooyu nga xamante ne dañu très sensible. question de santé publique la am na intérêt loolu ci médecine lii ngeen di gis mooy li ñun médecin li ñuy gis tamit soj yi bëri na tisooli yi bëri na bët yi toxoñ bëri nañ sëqët yi bëri nañ biir yu daw yi bëri nañ y a beaucoup de poussière yi bëri na am na genre brouillard ba nga xam ne ñëpp a ngi koy gis soj bi mooy rhinite soj bi mun na jóge ci bakkan yi dem ci gorge bi léegi mu joxe pharyngite mooy nit ñi di wax angine mais ci xale pharyngite la ñuy wax léegi bu jógee ci gorge bi mu law dem ci bronche yi ay tuyaux la nga xam ne jóge ci bakkan yi dem ci xëtër yi donc tuyaux yooyu bu amee inflammation donc c'est ça qu'on appelle bronchite donc da ngay gis ne que problème bi yëpp ci environnement bi la jógee xale bi am réaction par rapport à cet environnement réaction boobu xale bi di ko supporter à sa manière mu joxe ay signes yoo xam ne nag signes désagréable la bakkan yi di xelli muy sëxët bronche yi di fatt traitement bi dañuy commencer d'abord par la prévention le traitement préventif maanaam lan lañ war a def pour aar yooyu donc gis nga ne que gestion environnement bi si biti dafa xaw a difficile parce que boo nee tey
da ngay lutter contre la poussière si biti c'est un peu difficile mais li nga xam ne ñëpp war nañ si dugal seen loxo mooy la propreté set bi si mbedd yi oto yi nañuy xaw a respecter normes yi. il faut faire vacciner les enfants nga insister si alimentation lait maternel ensuite insister aussi si biir kër yi ñu bañ di utiliser yenn facteurs yoo xam ne dafay irriter insister tamit si dépoussiérage parce que xale surtout un nourrisson dafa tollu âge ba nga xam ne dafay am le réflexe manu-oral c'est-à-dire loxo bi tout le temps day nekk si gémmiñ bi donc bu fekkee ne loxo bi dafa tax ay poussière domestique bu ko dugalee dans sa bouche poussière bu duggee si biir bi dafay déclencher des réactions allergiques loolu yëpp nañ si bàyyi xel donc pour ce qui est de l'utilisation de produits yi nga ma wax noonu tulkunaa yi karité yi bon il faut voir aussi karité bi baax na trop on l'utilise baax na trop mais dafa il faut le traiter au laboratoire sur le plan microbiologique parce que am na karité bi nga xam ne traité wuñu ko dafay am ay microbes yu bëri si biir te gis nañ ne que am na ay études yoo xam ne yàgg na sax bu ñuy defee études yooyu on a vu que 7% des allergies chez les nouveau-nés sont dues au beurre de karité. xam nga temps yi ak changement climat bi sama doom bi comme elle est asthmatique ma ne xam indi ko pour consultation ci pédiatre bi comme depuis sa naissance elle est asthmatique de temps en temps dañ may jox rendez-vous may ñëw mais su ma xoolee ne ces temps-ci ça va pas après may indi ko d'habitude dañu daan jox ay garab ak yooyu mais parfois dama siy boole tulukuna bi ak lem bi waaye faral di utiliser mu nekkee indeeguma ko daal damay jël tulukuna bi def ko si kuddu comme sama belle-mère noonu la may tuddee tout le temps def si lem daal di koy jox loolu da koy calmer après guddi gi ma frotter ko après le lendemain. merci beaucoup docteur Niang nekk pédiatre fële ci clinique Croix Bleue donc muy revenir ci nga xamante ne jaaxal na yaay yu bëri jaaxal na papa yu bëri finalement li ma doon wax ma doo bi élément bi di jàll man xale yi dama leen a jox garab ba mu jege dama ne noo garaawul naa leen bàyyi noonu rek. oui effectivement parce que soj bi on dirait que du wér mais il faut vraiment les traiter. il faut ñu yóbbu leen hôpital à temps. surtout parce que problème mu bronchite yi mooy. bu demee ba aggravé wu. voilà bu demee ba aggravé wu Bijou moom wax na ko parce que dina causer ay infection yoo xamante ne mun na sonal xale yi donc expliquer nañu différents types de soj yi nga xamante ne déjà moom moo am boo gisee xale bi bakkanam di couler rek jàppal ni kon soj boo xamante ne jàpp na ci bakkan bi donc mooy rhinite excusez-moi rhinite voilà rhinite donc amaat na yeneen yoo xamante ne parfois day dem ba wàcc jàpp li nga xamante ne moom moo di gorge bi ñu di ko tuddee pharyngite léeg-léeg tamit mu dem nag wàcc dem ba ci nga xamante ne côté poumon yi ci nañuy soog a wax problème mu bronchite mais bu fekkee c'est tellement maltraité mun na ko jox ay infection yoo xamante ne mun na ko jural leneen bu jur li nga xamante ne la moom moo di asthme boobu donc lan moo koy gën a faral di causer il l'a bien expliqué mooy déjà problème mu macro-environnement bi nga xamante ne moom moo am la dernière fois ki nga xamante ne moom moo di Yacine la Dubayot wax na ko fi parce que nee na que instant bi dafa bare poussière bay digal sax nit yi bu lu ne mel amee na xale yi toog seen biir kër parce que poussière boobu noonu moom mooy causer la plupart li nga xamante ne moom moo di problème de santé yi am parce que et puis dogguma la tout à l'heure ñu ngi jox indice de qualité de l'air bi di wax ni ngelaw li am na ay particules yoo xam ne suñu waxee particules mën nañ ko traduire poussière yoo xam ne daf ci chargé dafa bëri ba ñuy wax tout le temps ne màgget yi ak xale yi nañu leen éviter exposer lu yàgg ci mbedd bi donc loolu ñun bu ñu koy wax météo peut-être nit yi dinañ ko déglu rek romb mais dañ ci war a def attention bu baax surtout xale yi am ay problèmes respiratoires yu si mel ni asthme ak yooyu genre feebar yooyu voilà mooy comme li nga wax rek même médecin bi docteur Niang pédiatre wax na ko bu baax a baax doon alerter kon na nit yi gën a def attention et puis comme li ñu doon wax sànq rek tamit problème mu oto yi parce que ñoom léeg-léeg dañuy maanaam ay gaz yoo xamante ne da ciy génn yoo xamante ne ay carbone de zinc lu mu ci munti doon day causer sérieux ay problèmes yoo xamante ne daal dafay sonal nit yi kon nit yi nañu gën a def attention mais waxaat na amaat na leneen loo xamante ne moom moo koy gën a war a causer mooy aussi mooy ñun par exemple côté micro intérieur bi mooy maanaam ñun suñu biir kër yi parce que la plupart da ngay gis c'est tellement fermé mais dañuy faral di taal ay cuuraay dañuy faral di def ay pompe yoo xamante ne dafa fort te xale yi nga fa xamante ne dañ fa nekk surtout les bébés nga xamante ne ñoom ils sont très sensibles ak ñi nga xamante ne c'est des personnes âgées saa yi ñu ko inhaler rek daf leen di sonal kon nit yi tamit nañ xoolaat bu baax li nga xamante ne moom moo di seen wàllu comportement c'est très important
important jot nañ fa tase aussi benn xale bu jigéen boo xamante ne laaj nañ ko ne ko yow lu ne mel tout le temps bu la dalee lan ngay def mu ne moom nag la plupart dafay utiliser li nga xamante ne moom moo di ay karité ay tulukuna donc loolu tamit laajaat nañ ko ki nga xamante ne moom moo di docteur Niang mi di pédiatre mu ne karité baax na kenn voilà yooyu yëpp dañ koy def nag mais par contre quand même ñëpp a koy def ba ci man mii sax mais quand même il a donné des conseils parce que nee na il faut pas oublier que la peau de bébé elle est très sensible donc faut faire très attention karité bi baax na mais à condition mu nekk benn karité boo xamante ne bijou dañ ko traité parce que ñoom nee nañu seetlu nañu la plupart 7% d'allergie yi nga xamante ne day am ci nouveau-né yi c'est causé au beurre de karité parce que dafa nekk ay karité yoo xamante ne parfois dañ koy jël naturellement te am na ay yëf yoo xamante ne xale yi duñ ko mën a supporter donc aussitôt boo ko defee mu defal leen ay allergie donc ce qui veut dire que il faut que ñu utiliser ay maanaam karité yoo xamante ne c'est déjà traité te léegi nit yi xam nañ ko ñu ngi koy commencer def di ko togg di ko segg di ko nettoyer wala sax di def ay gamme yoo xamante ne dafa am ay à base de beurre de karité nit yi war ko mën a utiliser Yacine. C'est très intéressant mais en fait day dafa compléter juste ce que j'avais fait vendredi dernier. Effectivement nga toog naa ci plateau bi mais malheureusement tollooguñu fu préfet di jëlee décision ne xale yi bu ñu jàng. à l'heure actuelle amul parent boo xam ne demoo hôpital ci semaine bi. en plus de ces phénomènes yi nga xamante ne mooy sëqët beeg asthme bi biir am na salmonellose mooy biir buy daw ak wàccu bi bëri na. alors j'avais dit tëye xale yi ci kër yi tëj leen di leen jox ndox au moins 2-3 jours ba tempête bi jàll. moo gën 1 semaine ou 2 semaines yoo xam ne hôpitaux yi day parents yi war a jënd ay médicaments dafa am impact sur la santé donc war nañuy xool en termes de prévention et de politique de prévention yan lan la ñu war a mën a teg on essaie de communiquer au max à chaque fois qu'on a une information comme quoi xale yi nañ éviter génn xale yi nañ mais après c'est aux parents de prendre cette décision comme li nga koy waxee tollooguñ fu préfet di ne bu xale yi jàngee na parents yi jël seen ay responsabilités. il faut ñuy lier loo gis conséquence bi su ñëwee xam nga dafa ne sëqat soj bi biir bu daw bi mais il y a une semaine dafa am phénomène de temps pollution bu wàcc ci dëkk bi neewoon nañ war nañ ko prévoir dañoo dugg même pas 2-3 jours ñu duggaat ci même jour bi même amoon na annonce niveau jaune ci ñu duggaat ci niveau rouge ci semaine bi donc il faudrait ñu xool ne que environnement bi jaxasoo na foog ñu intégrer ko ci suñu culture dootul affaire tubaab dootul affaire wax rek mbedd bi daal nañ ko setal propreté dans la rue nañ ci gën a bàyyi xel parce que c'est très important bokk na ci prévention yi mais surtout aussi ne pas oublier de vacciner les enfants c'est très important parce que dina prévenir yenn virus yoo xamante ne day très propagé wu te duñ ko xam te day dal xale yi facilement donc ñuy vacciner xale yi et leneen loo xamante ne xam naa dinañ ci ñëwaat mooy mbirum allaitement maternel nee na c'est très important di ko respecter pédiatre bi ci boppam moo ko wax mu ne parce que dina mun a protéger ak renforcer kii immunitaire u xale bi pour nga xamante ne dina mun a défendre bu yenn jàngoro yi ñëwee dal ko ci biir donc gars yi nañ ci gën a bàyyi xel et puis beneen yoon ñu gën a fecci. merci beaucoup à toi Mado merci beaucoup docteur Niang bu clinique Croix Bleue ñu jàpp rek ne dañoo war a nampal xale yi exclusivement ci les maternelles pendant 6 mois si possible. parce que pour l'instant suñu congé de maternité yi eggagu fa ñu ngi ñaxtu nag pour egg ci yenn dëkk yu ci mel ni Canada nga xam ne di nga am 1 an de congé maternité pour mun nampal sa doom wala au moins ñu def ko ci 6 mois yi ndax OMS loolu la digle actuellement mais bon façon ñun jigéen ñi ñoo ngi fi rek ñun lépp loo xamante ne gis nañu dañ ko bëgg rek dañ ciy dem ba jeex pour am ko on va voir comment naka lañ koy lijjantee ba egg si foofu oustaz bi ñuy waxtaan ak Mado soxna Ndim Sem daf ñu fekk si ci plateau bi di waajal sargal Cheikh Adramé Ould Cheikh Al Khalifa ma bàyyi la nga dalal ko. guddi gu rëy guddi goo xam ni xam nga soxna Ndiim moom day soppee ñëpp waaye jël dundam yëpp jox yonent bi alayhi salaatu wasalaam yàlla féetale ko mu bokk ci njabootu Cheikh na Cheikh Saad Bou Xayratu Chérif soxna Ndiim nu ngi lay nuyu di la ndokkeel bu baax a baax yaa ngi wàcc guddi gu rëy waaye nag nga bégal téléspectateurs yi nag bala ngaa nuyoo yaa Rasulillah ya Rasulillah Rasulillah yabnil Rasulillah ki mooy bëgg way mooy Muhammadu Rasulillah ya Rasulillah Rasulillah
ستم بسيخ سعد بني الحمد لله الذي لي وهب علما وحلما والتقى كذا النسب جعلني من نسلته أحمدا والأولياء كلهم ليزهدا بأنني حد الورى بحد النبي إذ كلهم سخيتهم من مسربي لا إله إلا الله وأنا من بايعني في أمتي أدخله الله نعيم الجنة. neex na ba pare. alors nuyoo bi neex na fay nañu la donc guddi gi ngay waajal mun nañ xam fan la kañ lay am ak lu waral nga taxaw ci. waaw maa ngi nuyu waa Sénégal gépp di si jiital samay wayjur teg si sama wasila allah gi seex wul na doomu seex Sidi Bio doomu seex wul na doomu seex Xalifa doomu seex na seex Saad muy sama wasila waa di borom këru bese tey moom jox na ma dépense bu doy pour ma jox macha allah waa di si teg sama borom kër ak sama doom Seydina Mohamed waaw guddi gi yaakaar naa ne bii mooy 3e édition bi ñu koy def 2 ans yëpp ñu ngi ko defee Sorano waaw ren ñu ne pourquoi pas ñu dem Grand Théâtre ndax macha allah sama ndiyaay sama papa sama lépp moom moo ñu defal loolu muy Abdoulaye Diouf Sarr moo ñu fayal Grand Théâtre ñu koy def incha allah le 31 janvier muy ajjuma bii bis topp incha allah rabbi ñu si woo jurit yëpp teew ko jàppale si ku ci bëgg a ñëw nu muy def waaw ku si bëgg a ñëw daal yaakaar naa ne entrée bi gratuite la lépp gratuite la yow daal ñëwul rek sañ sa ba jekk ñëw ñu way la sol lu yiw waaw surtout exiger surtout kool bi waaw bëgguñu fa greffage rek ndax waaw loolu na bopp yi muuru dañ insister bu baax waaw lan moo nar a nekk programme bi bu bés ba ak ban heure la nit ci war a ñëw waaw programme bi comme ni ñu ko doon defee chaque année rek dañuy woo bépp tarixa murid dina ñëw joxe participation xaadir laayeen tiijaan képp kuy julli rek ñun julli di la ñu woote ndax Seydina Mohamed moom mooy lépp waaw moom mooy garab bi nga xamante ne ñun ñooy branche tarixa yi waaw noonu lay demee képp ku fi ñëw di nga bég si Seydina Mohamed waaw xam naa 21h normalement dina fekk affaire yi commencé mais 19h daal bëgg nañ ñëpp fekk leen fa incha allah oustaz barkalla mi ngi noonu gis nga li mu wax mooy jigéen ñi kuy ñëw na nga muuru bu kenn indi greffage waaw nañuy sol lu jot ndax ki ni bàkk tax te muy yonent bi alayhi salaatu wasalaam Adja Ndim nag moom bu wootee ñëpp a ñëw moom day xaritu mboolem ñi tagg rasulullahi waaw Adja Ndim macha allah bari ay soppe lool nag waaw kon yàlla na yàlla fal ko cat yàlla defal la ci ndam yàlla defal la ci ndam gërëm bu baax ministre Diouf Sarr mi nga xam ne moo la fayal Grand Théâtre nga def ko gratuit yi itam waaw loolu ngor la waaw ndax mënoon nañ la ko fayal ba noppi nga woote ne ku ne na joxe ñaari nañ ma fayaata waaye ngor goog nga ci def di nga xam ne rasulaay moom mooy ko sakkan ki te loo bëgg mu sakkan rek boole ko ci moom du jeex du xewi te soxlawul promotion moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam sa dund gi nga jël jox ko nag moom sa di nga bien fii bien fait insha allahu taala te ñoo dem ndax ñu bien waaw na ci ñëpp ñëw waaw ñu ngi ciy woo soppay Seydina Muhammad yëpp man ban heure laay waxtaan heure bu ma neex programme baa ngi dugal sa tur oustaz maa ngi ciy woo dugal sa tur heure bu la neex sama soppe yëpp ñu fekk ñu le 31 janvier bi insha allahu taala bu 18h jotee 19h ca Grand Théâtre ñu bàkkal leen rasulullah sallallahu alayhi wa sallam insha allah lan ngay tàggoowee ñi seetaan ak ñi nga xamante ne ñoom ñëpp bëgg nañoo ñëw waaw li may tàggoowee mooy di leen wax rek ñu ñëw jàppale seen doom comme ni ñu ko doon defee at bu jot di si woon surtout waa Ngor nga xam ne ñoom ñoo ñu def li ñu doon waaw di si woo jaraafu Ngor jaraafu Yoof jaraafu Wakaam nga xam ne ñun ay lébu lañ culture yu lébu lañ bëgg a wane foofu tamit ku fi ñëw tamit di nga gis culture bu pare jàngal la si sa diine insha allah rabbi waaw ñu ngi si woo mbooleem kuy tagg Seydina Mohamed bàyyi ñu kenn waaw jërë ngeen jëf xam naa ne ku teelul ñëw lébu yi dinañ ko duy ba mu fees. waaw ñoom moom wóolu naa leen ci loolu. sot rek la ñu mën. wóolu naa leen ci bëgg naa ne gan yi nañu teel a ñëw incha allah rabbi. incha allah donc rendez-vous bi vendredi la fële ca Grand Théâtre ñu fekk fa soxna Ndim Sène mu def sargal Cheikh Adramé Ould Cheikh Al Khalifa xam naa ni maag Bessel ñooy ànd bu ñuy dem waaye balay boobu Bessel dama bëggoon rek nga yóbbu ñu voyager tuuti dem ba Dionewar.
waaw comme ni nga ko waxee rek balaa boobu rek dafa wax ci ki nga xamante ne rek mooy sama cousin di Cheikh Al Wuluna mu Sidi Bouya bu daali sow mag lay ziyaar ay dara karara lu bare bare kon nag ni nga ko waxee rek ka indet ka bo januar i meɗanga maaga rek indet di séeréer la moom séeréer saafeen la kii ban la du saafeen Bessél moo mel ni mooñu moom Bessél mi kon beneen séeréer bi rek bu nekkul saafeen daal beneen séeréer dafa siin léegi yow defal ñu jëw la tuuti defal sa kii defal sa rubrique ñu jëw la tuuti yow Bessél mi kon nag dañu dem seetaan élément bi daal di dem nag si suñu bokk séeréer yi xam nga séeréer yi actually ay kan lañu dañuy dem fi nga xamante ne rek moom mooy januar indet rek it eet januar mooy nañu dem seetaan januar afaax waaw benn tubaab bu jógoon Sàngamaan ñu di ko wax John Wan portugais la woon ba mu wàccee ci dëkk bi mu ne dëkk bi day dama bëgg ngeen tuddee ma ko mu ne ko nan nga tudd mu ne maa ngi tudd John Wan portugais la woon moo waral turu John Wan benn portugais moo fi ñëwoon. les îles du Saloum mooy 19 îles yoo xam ne l'arrondissement de Niodior amul beneen religion bu dul musulman ñëpp képp ku fi juddoo képp ku fi cosaanoo jullit na waaw loolu moom sincèrement yàlla may nañu ko fii ba Fayaako Niodior ba Fayaako képp ku fi juddoo rek jullit nga. diine Tiijaan fi gën a fes am na murit am na xaadir am na laayeen. diine l'islam moom lañ fa fekk moom lañ dundee diine l'islam am na xaadir am na Tiijaan am na laayeen am na murit am na ñëpp daal gis nga place bi fii ñu jaar si fii su julli jotee ñoom ñëpp fi ñoo jullee ji fii. ñoo liggéey jumaa ji ngay gis ñun ñoo ko gis jumaa ji nag ñu ngi ko commencé 1944 lañ commencé jumaa ji. l'islam dafa yàgg parce que januar juma bi ñu fi njëkk a tabax ñu ngi ko tabax en 1860 donc ça veut dire que l'islam yàgg na fi tey juma ji nga xam ne moo fi nekk ñu koy tabax mais juma ji day dem ba xat finalement moo tax ñu initier ay travaux d'extension pour que juma ji ñu gën koo yokk capacité bi gën a yokku vraiment parce que quand même boo doogee si biir quartier yi jàkk yu ndaw yaa ngi fi mais brassage bi ak nit ñi ni ñu juboo doon benn tax na ba ñëpp ak lu munti am benn imam moo leen di jiite bu àjjuma jotee ak les grands événements ñoom ñëpp ci jumaa ji lañ tënku donc loolu moom c'est important te ni mu amee Dionewar noonu la amee dans les autres îles noonu la amee Niodior noonu la amee si yeneen îles yi comme Bassoul Bassar et cetera. Dionewar la ñu demoon gis ni ñuy dundee seen i aada seen i cosaan dem fa ak Bessél mu nekk lu am solo parce que souvent daf ñuy dugal biir Sénégal wane la ñu yoo xamante ne dañu naan waaw ndax lii am na fi et c'est important ñu xam suñu culture ndax yamul Sénégal yamul Dakar rek. dëgg la Bijou xam nga vendredi passé dañu commencé woon parce que dëkk balaa nga koy xamale ni da nga koy présenter d'abord li nga xamante ne foofu la cosaanoo ba ki ko sanc yaa ngi dégg payi li nga xamante ne wax nañ ko ñu ñëwaat tamit nag si li nga xamante ne moom mooy seen dundin boo xoolee Dionewar dafa nekk dëkk boo xam ne dëkku île la waaye dëkku diine la benn imam moo fay jiite waaye ñoom dañu jël li nga xamante ne moom mooy diine l'islam ak li nga xamante ne moom mooy aada ñu daal di koy boole waaye aada bi nga xamante ne tamit l'islam da ko reconnaître loolu la ñuy boole boo xoolee benn imam moom moo fay jiite amul ñaari imam wala ñetti imam dafa nekk tamit dëkku île boo xam ne ni julliti ñoom ñoo fa ëpp waaw ñu nekk nag ay nit yoo xam ne li ñuy wax diine dañ koy dund parce que yu bari tey boo xoolee
jigéen ñi si gën a bëri ñi nga xamante ne dañu am borom kër dañuy musóor seen bopp parce que dañuy naan balaa ngay génn il faut nga musóor sa bopp te loolu dafa fekk cosaan voilà tamit mu méngoo ak li nga xamante ne moom mooy cosaanu séeréer parce que séeréer dañ naan boo xasee ba am borom kër ba pare waratoo génn li nga xamante ne bopp neen la dina am nag exception parce que règle boo gis dina ci am loo xam ne ñenn ñoo xam ne duñ ko mën a respecter mais la plupart li nga xamante ne ñoom ñoo fa nekk dañuy utiliser li nga xamante ne moom mooy musóor li ci gën a neex mooy kilifteef boo xoolee tey séeréer dañu fonk li nga xamante ne moom mooy nijaay bañ nañ ko ba tey sa nijaay bu génnee àdduna jarbaatam moo koy doon du doomam ci séeréer ñoom loolu la ñu xam fonk tamit tey nit boo xam ne da ngay am kilifa tey du kii moom moo la jur rek tey di nga gis koo xam ne bokkoo leen dara mu gis ngay def naka sudul noonu dafay daal di ñëw corriger la si biir waa dañu fonk mag fonk li nga xamante ne tamit moom mooy cosaan ak seen aada dañu nekk nit ñoo xam ne daal dañu respecté seen dëkk waaye respecté li nga xamante ne tamit mooy mag yi fa nekk benn kàddu moo fay dox te bu problème amee dañuy dem ca pénc ma daal di fa mag yi toog waxtaan bu ñu paree ñu indiwaat ko si biir kër gi waxtaan ak seeni njaboot mu nekk dëkk boo xam ne vraiment li la fay gën njëkk a marqué mooy respect bi nga xamante ne nit ñi am nañ ko xale yi am ko mag yi am ko koo waxal rek da ngay gis nu muy waxee ak yow mu nekk loo xam ne lu important la parce que tey da ngay gis nit ñi pour sa kilifa wax nga jékki-jékki tontu ko sànni mais ñii da ngay gis bu ñuy wax ak seeni kilifa dañuy sëgg duñ leen xool te yaakaar naa ne yar boobu yar am na fa waaw yar am na fa te war nañu tamit ñi nga xamante ne sama genre yi xaw nañoo kii tuuti jàdd tuuti ñu jéem a jël exemple nu mel noonu parce que mag buy wax ak yow da nga koy déglu te waxtu julli fu mu jotee góor ñi ñëpp ay mobilisé wu daal di dem julli ca juma bu ñu gisul benn borom kër dinañu laajte ah diw lan moo ko tal lan moo tax ñëwul xam nga loolu mu nekk waa waaw julli séeréer bariwul woon de. ah léegi nag bari na oustaz parce que tey boo demee da leen di kale waaw da leen di kale ay pël lañu léegi nag dañu fonk nag li nga xamante ne moom mooy diine gi séeréer yi dañ ko fonk torop rawatina nag dëkk bi nga xamante ne moom mooy Dionewar boo demee Marfafako tamit tey Marfafako presque ñëpp ay jullit lañu Dionewar tamit mu nekk loolu mu nekk tamit dëkk boo xam ne dëkk bu rafet la ñuy dund ci wàllum pêche gis nga ko dinañu ci ñëwaat vendredi bii di ñëw parce que tey dañu indi woon li nga xamante ne moom mooy diine gi ak ni ñuy dundee waaye dinañu ñëw si li nga xamante ne moom mooy cosaan ak aada bi nga xamante ne bi ñuy sanc dëkk bi loolu lañ ko sancee woon Bijou ba vendredi prochain inchallah ñu ànd ak Bessel beneen voyage fële ca Dionewar découvrir seen beneen facette c'est important ñuy dugg ci biir région yi xam li fay xew xam li xew réellement suñu biir dëkk Sophie nag ma ngay laax boo xam ne du laaxu Dionewar du laaxu dara ndax laax yu ñu caramélisé yow yaa ko inventé ay coco caramélisé waaw Bijou gis nga comme ñun lu ne la ñuy lekk non comme ni ñu koy waxee rek xam nga la cuisine art la. c'est vrai moo tax nag dañuy voyager. art culinaire art waaw kay moo tax nag de temps en temps dañuy voyager jël ay recettes revisiter ko defaraat ko ba nga xamante ne nit ki dina ko mën a lekk te su ko lekkee à chaque fois dina ko neex déjà ni tey laax bi ñu andi rek dama jël li nga xam ne mooy sankalu mbokk moom laa jël mélanger ko ak li nga xam ne mooy arawu dugub bi déjà ni comme ni ñu koy defee rek def naa ci li nga xam ne mooy ndox bi def pincée de sel ñu bañ ko di ko fàtte parce que booy laax dafay laaj nga def ci tuuti xorom parce que xorom bi dina gën a yokk a tax que ni laax bi du lewet du fàdd par exemple di ko mën a lekk sans problème ñu daal di njëkkee nag li nga xam ne mooy sànkalu mbokk bi comme que moom mooy gën a yéex a ñor moom la ñu jiital bàyyi ko 15 minutes di bàyyi ko mu bax ak moom ak tuuti beurre bi ñu defee noonu nag ba pare ci la ñu jël arawu dugub bi daal di ko ci sotti biñ ko ci sottee nag moom tamit dañuy bàyyi nag mu mélangé wu bi ñu paree nag dañu jël li nga xam ne mooy suukar 4 cuillères à soupe def ko ci bàyyi ko mu ñorandi ak moom loolu nag c'est facultatif man dama ko ci def juste pour relever li nga xam ne mooy goût laax bi comme ça boo koy lekk mu gën a am goût mais laax bi bu la neexee mën nga ci bañ a def suukar nga bàyyi ko noonu li may ñëw def nag mooy jël desitu beurre bi rek daal di ko ciy def suñu defee nag beurre bi le temps que beurre bi di fondre fii nag am nañ fi li nga xam ne mooy coco bi nga xam ne dañu ko caraméliser ak sucre vanille bi nga xam ne moom la am ci côté bi juste c'est très simple ni nga koy defee da ngay taal gaz bi wàññi ko nag ba mu des tuuti nga def ci coco bi def sucre bi mélanger nag boo koy remuer nag doo arrêter parce que sinon rek dafay gaaw a xëm gis nga nii nag ñu am coco bu mel ni am texture bu mel ni damay rek ñëw rek jël ko sotti ko ci li nga xam ne mooy laax bi voilà
gis nga nag bu ñu defee coco bi rek mën nañu wàññi gaz bi bu baax balaa suñu laax bi di xëm. voilà gis nga ni bu ñu defee coco bi rek dañuy yeggali mélanger ñu fàttali aussi que ni jël naa benn moitié orange daal di ko ci pressé loolu yëpp pour relever li nga xam ne mooy goût laax bi la. voilà gis nga nii rek laax bi daanaka moom pare na buñ ci defee coco bi rek mën nañu fay gaz bi parce que moom dañu ko revenir ci poêle bi ba mu am goût ak li nga xam ne mooy sucre bi mën naa ñëw rek fay gaz bi jël benn plat boo xamante ne ni tey nag ci laay yekk tey duma ko def ci coupe dama koy def ci benn plat rek li may def mooy ñëw rek jël ay waay beseel waay fleur d'oranger parfum la kay. kon na jeex na. d'accord ba mu xeeñ daal. naa def ñaari piis rek. waaw ñaari piis rek. waaw déjà nii ma teg ko ni. ak vanille bi yëpp. non besel amul déjà nii nag bu ñu ko yekkee ci plat bi rek dañuy xaarandi mu sedd ñu ñëw nag defar li nga xam ne mooy soow bi comme ni ma koy waxee nag soow bi toujours rek dañuy choisir comme ça mu naturel bu nga xam ne togg bi du bari noonu trop bagage wala ay essence yu bari déjà damay ñëw rek vanille bi laay jël benn bouchon rek. waa kay. ma daal di def benn. doonil vanille bi. non besel ma jël sucre vanille. yokkal si daal di ciy sotti. mais la. besel est-ce que duñ ko wàccee plateau bi. gis nga nii rek ñu daal di def sucre vanille ak benn bouchon wu extrait de vanille bi damay ñëw rek daal di ciy sotti ci nga xam ni mooy lait concentré non sucré bi. attention voilà gis nga nii rek ñu am li ñu soxla. soow bi nag ñu fàttali que moom tamit dafa sucré moo tax sucre vanille bi ma ci def noonu rek laay bàyyi xool su fekkee suukar beeg yooyu xaw na manqué tuuti rek ma rajoute waaw vanille bi dinaa ko dolli besel ñu dolli 2 cuillères à soupe de sucre comme ça mu gën a voilà gis nga nii rek soow bi pare na laax bi pare na li des nag mooy ñu ñëw rek def ci quelques raisins fi mu ne nii nag am nañu raisin sec am nañu coco râpé bi nga xam ne defuñu ko ci kii bi pour aspect décoratif bi am nañu orange bi fi mu ne nii nag bisu laax bi dafa tàng su ma ci defee soow bi dafay lâché moo tax damay bàyyi le temps que laax bi di sedd ma def ci raisin bi ak restant wu coco bi nga xam ne dama ko gardé woon def ci quelques oranges yoo xam ne dama ko defoon en rondelle pour aspect décoratif bi ci kanam nag bisu ma andi ko ci plateau bi rek ñu daal di jaare ci li nga xam ne mooy dégustation plat du jour tey bi bisu Ndiaye. voilà gis nga nii nag laax bi bisu comme ni may wax rek laax bi déjà nii bu tàngee soo ci defee soow mi soow bi dafay lâché moo tax il faut ma bàyyi ko mu tàng wala ma jël benn récipient boo xamante ne ni dafa am ndox ma teg ko ci bàyyi noonu mu sedd doog ci def soow bi am nañu raisin sec coco râpé ak orange bi nga xam ni moom tamit juste pour aspect décoratif bi dama ko dagg en rondelle teg noonu ci kanam tuuti rek ma andi ko ci plateau bi ñu jàll ci dégustation bi bisu Ndiaye. dafa amoon luñ doon lijjanti. Sophie d'accord yeggalil ci laax bi. waaw waxal nuñ koy ñeexee ak nuñ koy lekkee ak nuñ koy séddalee dañuy yeggali dara. d'accord kon na biir waaw déjà comme sànq waaw. waaw sànq expliqué naa li nga xam ni moom lañ doon defaree li nga xam ni mooy laax bi déjà rek tey mbokk laa boole ak li nga xam ni mooy dugub bi mooy sànqalu mbokk boo demee ci grande surface yi da nga koy am ci ay sachet la nekk yoo xam ne defar nañ ko ba pare da ngay teg ndox bi rek xooj ko nag à l'avance parce que boo ko xoojee dafay permettre mu gën a ñor ñu def ko ci marmite bi mélanger fi mu ne nii nag ñu am résultat bi nii gis nga laax bi macha allah mu rafet am texture boo xamante ne boo koy lekk da ngay sentir en même temps goût dugub bi ak goût mbokk bi déjà nii laax bi dafa mel ni sedd na mën naa ñëw rek def ci li nga xam ni mooy soow bi voilà gis nga nii rek voilà bu ñu defee nag soow bi nii ba pare am na waaw saa gis nga amin waay gis nga nii ñu daal di jël raisin daal di def raisin am nañu coco râpé bi aussi bi nga xam ne dañu ko caraméliser moom tamit
dinaa ci def vanille bi voilà gis nga nii bu ñu defee coco bi ba pare am nañu fii nag ay rondelles yoo xam ni rondelle orange yu ñu dagg en rondelle moom rek laay ñëw moom tamit def ko ci pour génnee li nga xam ni mooy couleur bi. voilà nii rek. jëlaat beneen daal di teg ni voilà ñu terminé nag ak troisième bi nii à côté voilà gis nga nii nag oui. kaay kii leen taxawee looy noonu ci ay ginnaaw ma doo ñoom seen waaw kay laax bi ñii lañ koy yakkal waaw damay ragal nag léegi ñoom ñooy candidat yi nga xamante ne ñoom ñooy waaj a def élection Miss Sénégal édition 2020 n'est-ce pas kaay nii Saint-Louis Oustaz man sama xarit nga alors édition Miss Sénégal 2020 ñi ngi koy waajal élection bi demain lay doon incha allah fan lay amee comment on va faire pour participer et puis noo leen def pour sélectionner candidats yi bonjour. bonjour Bijou bonjour tout le monde ñoo ngi leen di nuyu bu baax au nom du comité Miss Sénégal élection Miss Sénégal dafa nekk loo xamante ni si d'abord ñu wax ne patrimoine national la donc ñu koy def di ci boole Sénégal gépp d'abord donc on fait le tour de toutes les régions du Sénégal les 14. Chaque région dafa am un comité. boo xamante ni si au niveau régional moom mooy organiser le concours. Le jour J le comité national se déplace pour ñu mën a couronner la fille de région bi nga xamante ni si moom lañ. moo la représenté. lan mooy seen critère de sélection. alors il y a beaucoup de critères bi ci jiitu mooy d'abord que vous soyez sénégalaise. Ensuite de 18 à 21 ans. Ensuite mu nekk teint naturel. donc mu bañ a am aussi piercing. important. non c'est important ensuite mu bañ a xeesal comme j'ai dit. waaw yooyu mooy yi nga xamante ni si ak tatouage ak yooyu dañ koy bañ. d'accord ak le niveau d'étude surtout. niveau d'étude bi ban niveau ngeen di sélectionner. voilà alors impérativement da ngay am niveau bac. voilà avant ñu lay sélectionner. derrière toi Miss su année dernière bi nga àndal. non je suis avec la Miss Sénégal Italie. oui parce que aussi au niveau international. voilà ana Miss su année dernière bi. Alberta Diatta, vous savez qu'elle a participé à Miss Monde. Oui. Donc présentement aussi, on a beaucoup de délégations qui doivent arriver à l'instant même. Et moom moo leen war a accueillir au niveau de l'aéroport. Donc nous aurons Miss World Afrique qui sera parmi nous. Donc kuy gagné. ki nga tànn ki Sénégalais yi tànn. gis nañ Miss Thiès. que la meilleure. man de dégg naa internet yi ñoom ki ñu voté xam naa kan la. waaye du ma ko wax damay bàyyi ba demain. ñoom dañoo fekk ci Teranga Sénégal gis nga Miss Thiès Diourbel. waaw dégg nga ci Teranga Sénégal ku nekk yaa ngi représenté sa région. mais bizarrement yow dem gis ñu la ci photo yi Miss Dakar donc on pensait qu'il y avait pas de Miss à Dakar mais il y a Miss Dakar et il y a Miss des 14 régions, n'est-ce pas? Oui, toutes les 14 régions se représentent. ku bëgg a ñëw fekkee élection bi comment ça se passe? Alors cette année ñu ngi koy defee comme d'habitude Grand Théâtre à partir de 20 heures. Donc entrée pour cette année gratuite amutoon parce que dañuy def 10 000 5 000 VIP 10 000. en gratuit ngeen doon def. chaque année dañ daan def gratuit. mais léegi 10 000 5 000. oui parce que aussi derrière nous avons une animation. donc il y a Pape Diouf qui sera avec nous. donc voilà en live aussi donc. en live surtout. Voilà, voilà. Il y a beaucoup d'artistes hein. On a Big Mo qui est en duo avec Isis qui nous vient de Suisse. Une Sénégalaise qui est notre guest star diaspora. Donc demain en dehors de leur beauté ban moo nar a nekk critère bi leen nar a gën a départager parce que je vois qu'il y a un thème est-ce que day am discours par rapport ak thème bi wala lan moo nar a nekk seen projet social lan moo nar a nekk li leen di départager. Ah mais justement je vois que. Miss 1900 Combay.
En tout cas, ça fait plaisir parce que quand on parle de Miss et que ñu fekk ci plateau bi une personnalité du genre, daf ñuy permettre day yombal lu bëri ci suñu liggéey. Daf ñuy encourager ci lu bëri. bilaay maam Maké loolu yàgg na. waaw donc comme vous avez dit au-delà de critères parce que xam nga beauté dafa yaatu. Au-delà de caractère physique bi. dañu bëgg Sénégal ku koy représenter dignement. Donc comportement c'est pas pour rien ñu leen di téye une semaine au niveau de l'hôtel Novotel pour mën a gérer seen lépp muy comportement seen niveau d'étude seen waxin donc nous avons 2 coachs yu ñëw pour les préparations donc tout ça c'est derrière beaucoup de travail. En tout cas c'est un plaisir de vous recevoir ici sur ce plateau monsieur Camara yow yaay coordonnateur événement bi est-ce que yomb na gérer 14 jigéen. Impossible il faut pas. looloo tax sax ñuy encourager féliciter Amina bu baax a baax. C'est pas facile chaque année gis nañ li muy daw. C'est pas du tout évident fu nekk dafiy dem ci réew yi. un peu partout dans le monde représenter le Sénégal yóbbu suñu jigéen ñi. Occasion pour moi ma encourager ko bu baax a baax Amina. En tout cas merci vous l'avez si bien dit Amina c'est une Sénégalaise de la diaspora comme je suis. bu nga xamante ni si elle défilait. Elle était mannequin international. Elle a vécu plus de 20 ans en Italie. Elle faisait les États-Unis et l'Amérique et l'Afrique du Sud. Comme tout bon Sénégalais xelam dem ci ñibbi booy investir nga war a investir ci la nga xam. On a eu la chance ak Moïse mu jox ñu jaay ñu voilà justement que nous saluons de passage. Il a été vraiment un grand monsieur. yàgg nañu révélo ci ay ma ngi noonu donc ñoo ngi koy nuyu de passage di ko ñaanal yàlla gën a guddal fanam. donc du coup boo ko yoree am expérience bi da nga ci mën a indi lu bëri lu bees donc comme vous l'avez dit c'est une très brave dame une sénégalaise bu ñëw ci réewam et si vous avez vu le Sénégal maintenant est représenté au niveau de l'international. C'est super. te loolu moom moo indi particularité ren on a beaucoup de délégations. looloo waral absence su Alberta parce que elle est à l'aéroport pour recevoir au minimum. non boo paree bu ñu la xasee élire da ngay am liggéey booy def. ah oui de ton pays et il y a beaucoup de choses. non au niveau effectivement et au niveau de l'Angleterre par exemple elle a eu à décrocher pas mal de contrats donc c'est un autre monde. C'est génial nous sommes contents pour elle donc merci beaucoup d'être passé on va demander aux Miss de passer une à une ku nekk jàll ñu présenter la Matam jiitul donc kii mooy représentante Matam doxal yow défilé suba boo défilé wul nii doo ko défilé waa kay léegi wàcca leen na leen voilà Miss Matam Miss Kaffrine moo ci topp donc waa Kaffrine yëpp a ngi lay seetaan xam naa ne suba dinañ ñëw supporter si la Miss Kaolack waa Kaolack a ngi waaj Miss Kolda waa gerte door geeg ñoom maxalu Sall Kaolack teel ma sama door bi boo demee waa Pouponnière ba waa kay Miss Fatick théâtre pour l'élection Miss Sénégal édition 2020. Voilà, merci beaucoup. Merci Ensuite, beaucoup. on voulait en profiter pour wax leen ni on met à votre disposition 10 tickets d'entrée gratuite. Amul problème. fu ngeen ko may au cours de l'émission wala yéen seen bopp. Merci beaucoup. dañ koy séddoo duñ ko may. xam naa waa plateau bi ñooy def délégation ànd su ko defee Mado ñoo maquillé leen. Merci beaucoup en tout cas rendez-vous c'est demain au Grand Théâtre pour l'élection Miss Sénégal édition 2020 avant ñuy dem ci anniversaire yi bay tàggoo. ñu woo leen ma le temps may def anniversaire yi ma jël leen avant ñu tàggoo su ko defee ma jox leen lu nekk ci biir région yi merci beaucoup monsieur Camara merci donc happy birthday à Aram Gueye avec tous nos meilleurs vœux de la part de son manager Ousmane Traoré et tous ses collègues ana Aram anniversaire happy birthday à toi donc Natifou tey yëpp ñu ngi leen di souhaiter un happy birthday Aram Gueye lañ koy commencer meilleurs vœux de la part de son manager Ousmane Traoré et tous ses collègues joyeux anniversaire à Indou Camara Guédiawaye de la part de Maman Disquette Adama Camara sa mère et toute sa famille joyeux anniversaire à Ayou Thiam de la part de bébé Mohamed Niang happy birthday aux jumeaux Ibrahima et Abdoulaye Ndoye joyeux anniversaire à ma femme ma moitié Loum Nabouja je te souhaite beaucoup de bonheur happy birthday à Absa Mbaye la diva longue vie couronnée de santé de bonheur de la part de Mamadou Mbaye joyeux anniversaire à Amina Achanti your family wish you the best thank you à tonton Mas Ndiaye à toute l'équipe de Yeewu Leen ki de sa jarbaat
suñu jarbaat la kon joyeux anniversaire à Madame Dramé chéri Bouba yaayu papa ak Abdou longue vie à toi joyeux anniversaire Awo Baye Sall de la part de Moumou Ndiaye happy birthday à Khadija de la part de Ahmed Mbow depuis Thiès joyeux anniversaire à Marème Ndiaye de la part de ta grande sœur Lika happy birthday à Alimatou Koulibaly et Maïmouna Koulibaly happy birthday à Baye Djibi Seck de la part de toute sa famille. Joyeux anniversaire à ma fille plutôt, Ndeye Penda Gabriel Sissoko à Paris, ta famille au Sénégal et particulièrement ta maman te souhaite tout le bonheur du monde. Happy birthday à ma cousine, ma petite sokhna Aïssatou Seck, longue vie à toi de la part de ton grand frère Jamil. Happy birthday à ma chérie Ngoma Salimata, xale bu adorable kii moom xale bu ma bëggal boppam ndeysaan nekk bijou family trop chou lépp lu may def mu jàpp ci joyeux anniversaire à toi. Happy birthday à Serigne Abdoulahad Diouf jàngkatu xasaayid bu mag bi de la part de tes femmes tes enfants et Ami Mané Diouf waaw Oustaz demal. si Abdoulahad mu ngi koy wax joyeux anniversaire moom itam ñaanal ko gudd fan ñaanal ko wér si Abdoulahad Diouf ñuy waa Kaolack gépp waaw di nit ku tedd di nit ku baax di nit ku yiw. waaw ñaanal ko yàlla bu ko kenn ëppal ci xam. amiin oustaz. Happy birthday à Ndeye Diop de la part de Chou Boulette la nag sama benn xarit la noonu la tudd longue vie à toi Chou ak ñetti Boulette longue vie à toi toute la famille ak Badouli ñu ngi lay souhaiter un bon anniversaire. Happy birthday à mon doudou d'amour longue vie et santé de fer à toi mon bébé Tata Aïda te souhaite la totale. Oh là là il est trop mignon machallah longue vie à toi bébé ndeysaan. Il est trop chou. Happy birthday à Sophie Camara, que du bonheur dans tes projets. Joyeux anniversaire à Oulin ou Oulin, je sais pas, de la part de sa sœur Mams et toute la famille depuis Nantes. Du kii de kooku góor la. tonton mag mooy ba waa kay Oulin a ngi wala Oulin. De la part de sa sœur Mams et happy birthday à Alissa de la part de sa maman Mams et toute la famille de Nantes donc moo koy souhaiter un happy birthday. Joyeux anniversaire à ma maman Rokhaya Cissé on te souhaite la totale c'est de la part de tes enfants chéris Penda Badji loolu mooy jeexal anniversaire yi balaa nit ñi tàggoo wala ñu am yeneeni anniversaire yoo xamante ne dañ koy jàllale wala kii ay dara happy birthday à Aïda bu su lëndee ñu dugal kii bi. Nouvelle meilleure amie de Kia Aïdara moo tax sa photo du jàll ñun dañoo fiir donc Aïda on a eu la photo trop tard mais en même temps tu es la nouvelle meilleure amie de Kia donc on va faire passer ta photo lundi parce qu'on est jalouse donc voilà léegi je vais prendre benn téléspectateur au téléphone avant ñuy tàggoo ak xool ndax ñeneen ñi am nañu yeneen i anniversaire su ko defee ñu jàllale ko rek daal di tàggoo waale dem déguster laax bu ñu caraméliser noonu sauté ko à l'ail et au poivre bu dee am na ku nekk ci ligne bi ñu jël ko daal di joxewaat beneen enveloppe balaa ñuy dem man ba à la fin damay bëgg a joxe allo. allo. oui soxna si. ça va. ça va bien noo tudd ak fay wootee. Bijou laa tudd. nan. Bijou. ay waay turandoo. ay waay nu may xamee fu ñu fii nekk waay. turandoo tànnal benn. maa ngi jël Kédougou. man bu duuna duun laa bëgg nga am ko. Kédougou xaama yeewndu turandoo Kédougou neex na de léegi comme Bijou nga tudd Bijou laa tudd ma téyel la ko wala xoolal ma bu gën ci man ok nee na nga xoolal ko bi gën bi gën ci yow mooy nga bàyyi ma dem xoolal ndekki ci bii añ ci bii laal dessert reer ci bii couchant ci bii yeew leen Teranga Sénégal may na la 50 000. bul coupé turandoo ñu jël sa numéro su ko defee nga ñëw jël si sa xaalis et puis j'espère que nag yaay gagné oto bi franchement wala nga gagné iPhone 11 wala nga am salon bi ndax yow sa tur a neex bul coupé donc def leen comme sama turandoo boobu di Bijou ngeen woote su ko defee à tout moment mun nañ leen woo même bu fekkente ne émission bi dafa jeex continuer leen comme ça seen numéro dugg rek ñu mun koo boole ci tirage bi nga xamante ne moom mooy tax ngeen am yiñ leen fi tegal yëpp ngir may leen ko ci biir Teranga Sénégal émission yi di ñëw yëpp dafay continuer oto bee ngi fii caabi oto bee ngi fii iPhone bee ngi fii salon bee ngi fii lépp pour yéen continuer leen
di woote fii la ñuy jaaree jeexal yeewu leen bi c'était un plaisir présenter ko ak équipe bu vendredi bi oustaz ma bàyyi la nga daal di tàggoo. yal nañu yàlla may fekke aljuma ji di ñëw. bu aljuma ji ñëwee bu yàlla bu kenn manqué. ci daraja yonent bi alayhi salaatu wa salaam xam nga tey jii nag. ña nga ca moselle bu Thierno Saïdou Nourou. mooy ziyaara bi nga xam ni Thierno Saïdou Nourou radiyallahu anhu xam nga ren jii la am ñiin fukki at ci biir suuf. ak ziyaara Thierno Saïdou Nourou Thierno Muntaga Ahmadou Muntaga Cheikh Omar tey jii fa la ñoo télévision Futurs Médias fa la ñoo defee julli jumaa ji en direct lay doon foofu laay defee siira incha allahu taala Serigne Djili Niang moom itam fa lay defee émission Soxna Bijou bu subaa moom itam nekkaat beneen daje boo xam ni dimanche nekk beneen daje boo xam ni mooy cérémonie officielle bi waaye altine te lañ koy tëj mais altine nag lépp day nekk en direct ak télévision Futurs Médias nuyu Thierno Madani nuyu Thierno Saïdou Nourou ak njabootu maam Cheikh Omar Fouti Tall gépp di leen ndokkeel baax a baax kon maa leen jox rendez-vous ci kanam incha allah. jërëjëf oustaz ba ci kanam ak Sira ñu Mia aussi mi ngi may yónnee anniversaire joyeux anniversaire à Ibrahima Ndiaye Thiatou Aïda Diagne depuis New York et joyeux anniversaire à Soparis waaw Soparis donc happy birthday à vous Mado. waaw donc maa ngi remercier mbokku téléspectateurs yi et puis di remercier Maguette Tailleur donc mi ngi nekkee fële ca Yëmbal donc seen société bi tudd Jàppandal Couture donc maa ngi koy remercier bu baax a baax donc il est joignable au 77 222 09 09 Bijou. merci beaucoup Mado Bessel. waa kay jërëjëf Bijou parfum kontaan ci yow lu bëree bëri. bañ wàcc. bu ñu wàccee rek yow dinañ daje ci suuf escalier yi c'était un plaisir partager ak yow plateau bi ak oustaz Pape Hann nuyu nag mbokk ak xarit yi yëpp jaajëfal leen di leen jox rendez-vous incha allah vendredi waaye balaa boobu rek Bijou. damay daal di ñëw rek ci bijou yi nga xamante ne. magnifique say turandoo yi ma takk muy bijouterie La Solution ñu ngi nekk foofu ca Sacré-Cœur numéro téléphone bi di 77 720 17 17 wala 77 720 27 27 mun ngeen leen jot nag La Solution la ñu wax boo leen fa demee rek lépp loo leen soxla ci bijou bu rafet di ngeen ko am waaye nag dinaa wax rek ñu mayaale benn parfum Bijou Ndiaye loolu lay tàggatoo. bañ wàcc. kii tey laa ko dóor yoo xam ne yéen ñëpp armé leen seen téléphone te ñëw seetaan merci beaucoup ma belle c'était un plaisir de partager ce plateau ak yow donc rappelez juste que collecte de dons yi pour pouponnières yi mi ngi dem ba léegi actuellement egg nañu 900 000 et ça fait plaisir ay numéro yoo xam ne xaw ma leen sax dañu yónnee directement seen Orange Money ci numéro bi may waaj joxe 78 196 34 34 wala Free Money 76 198 68 10 et puis rappelez aussi que y a pas juste que l'argent la ñuy recevoir bu ngeen amee yére yoo xam ne seen doom yi dañ ko doon sol ay dàll ay jouets ay médicaments yoo xam ne xale yi ñu ngi ko doon utiliser jeexagul te date de péremption bi egseegul aussi ak lekk ak naan ak yëpp yi xale di soxla mun ngeen ñu woo wala ngeen indi ko fii télévision Futurs Médias comme ça ñu yóbbu ko ci pouponnière yi Yacine. oui Bijou di kontaan bokk ak plateau bi ak yow macha allah c'était un plaisir di remercier nag Bijou équipe bi ma àndaloon démb pour réaliser reportage. xam nga parfois moom ay yenn changement nga amoon benn rendez-vous reportage mu doo ko mën nga def beneen da ngay retarder chaîne de kii bi ba macha allah monteur bi mu jaar petit Youssou jàpp nañ ci liggéey bi démb Racine. moo buñ ci jàppul nga woo ma. non macha allah ba 22h di def montage waaw ba 22h parce que dañoo annulé benn reportage bi ma waroon def tey moom laa waroon def semaine prochaine mais dañuy jàpp ci liggéey bi rek pour faire plaisir à l'ensemble des téléspectateurs de la télévision Futurs Médias di leen jox rendez-vous à vendredi prochain ci sécurité wala environnement incha allah. merci beaucoup Yacine à vendredi incha allah Sophie ana laax bi dafa mel ni jeex na de. laax bi daanaka jeex na mais desal naa leen ñaari plat yoo gën a rafet ngeen ci mën a lekk xanaa bisu rek di leen jaajëfal rek di jaajëfal mbokk yi xarit di ñuy seetaan di leen jox rendez-vous lundi incha allah ci beneen recette di jaajëfal aussi Ndeye Sarr ko nga xam ne mooy rakku Diouf Sarr sama xarit boobu noonu Bijou Ndiaye di remercier aussi Ñanku Ndour ci tenue bu rafet bi ak madame Ndiaye ak vax bu rafet bi Bijou ba lundi incha allah. jërëjëf Sophie à lundi ñaata. Madame Seck. merci beaucoup madame Sy di la remercier di remercier waa plateau bi waaye itam remercier téléspectateurs yi ñu doon seetaan di wax ni rek suba incha allah na ñëpp dem fële nga xamante ni mooy esplanade des HLM fekk fa association handicapé yi ci seen takkusaan bi bu ñu jógee foofu maa ngi remercier également sëñ Jili Fata Mbacké ndaxte suba incha allah lay amal li nga xamante ni mooy delloo njukkal fàttaliku Serigne Fallou le 25 fële ci CICES ñu ngi koy remercier mi ngi ñuy seetaan waaye tamit
tamit di remercier Bijou bu baax a baax ki nga xamante ne mooy Nabou Création moom moo ma jox tunique bi ma sol tey mi ngi ci zone B en face Canal 4 elle est au 77 223 33 49 ma koy remercier di remercier équipe am yëpp merci beaucoup. merci à toi Oustaz am na gàmmu guy xew suba il faut ñu waxtaan ceeg ñu ñuy seetaan. jërëjëf Kaolack lay doon suba incha allahu taala Adja Bisou. Adja Khadijatu baal ma. bu ñëw baax na waaye Oustaz yow Khadijatu bee la gënal. man Khadijatu bi daal. Khadijatu bi daal moo ma dàqal. fonk leen ma am na ay château àjjana de baax na. ndax soxna Khadijatu moom. l'islam bi ñuy tiitaroo moo ci njëkk a tuub nekkoon jigéen ju dal am personnalité l'islam bii ñuy tiitaroo moo yëkkati Seydina Muhammad teg ko ci montagne bi wane ko sa turandoo bintu ko wéy alalu màkk boo ko xaajee ñaar Xadija mu ngeen wàll gi moo jëloon këyitu kër ga def ci Muhammadu Rasulullah magasin yi Muhammadu Rasulullah moo jëloon léppam jox yonent bi alayhi salaatu wasalaam Xadijatu nekkoon jigéen ju tëy boo ko déggee mooy force personnalité caractère màkk daan ko woy ab tahira màkk daan ko sayida mooy ko làpp ki mooy sang bi jigéen màkk wekk ko respecté ko mag góor yi màkk respecté ko moom jigéen jooju kooku rek li la tuddee fonk leen ma man Khadija moo ma dàqal Bijou Khadija maa ngi xaar ba kenn wooweeti ma Bijou lii laay xaar dee leen ma woowee Khadija léegi nag waxtaan woowu nag Bijou suba laa koy àggale ca Kaolack ca Jalañ gàmmu lawbe yi ñoom Khalifa Sow xam nga loolu du yomb waa kër Serigne Modou Gala Sow ya nekk Diourbel ñi ne ci biir réew meeg bitim réew ñëpp Khalifa Sow ngi leen di woo ci teewaayu sëñ Moustapha Sibou Thierno Saïdou moo koy présider maay gàmm gi Sam Mbuub moo koy way waa Kaolack xam naa namu ngeen sama jàkkaarloog Sam ngeen fekk ñu Kaolack suba fa la ñoo gàmmoo ca Jalañ xam nga Adja Mado it invité nañ ko moom it dina ñëw bu ñu xëyee ca dimanche ja bii su ñu nga jëm Saara Njugaare sama jigéen yooyu le fa laay conférencé ñoom Adja Fatou Gaye ñoom Adjaratu Ndey Ba ca conférence ba ci boore marché Kibel rek ma jàkkaarloo fa ak saamit insha allahu taala loolu dimanche lay doon kon maa ngi woo soppay Seydina Mohamed yëpp xam jot maa ngi la ci invité Oustaz ku la topp bi kenam dina neex xaaral man fii laay jógee ñu ànd def ñaari trajet yëpp merci beaucoup en tout cas ci waxtaan beeg yëpp yi nga xam ne moom ngay andi ci biir plateau bi yéen ñu seetaan ñu ngi leen di remercier aussi mais remercier Baye Modou Massa Tag Massa Ndak moo ma jox yére olof bu nice bi ma sol ci kanam ni ngeen gis photo yi donc téléphone am nekk le 77 218 00 19 ba pare bu fekkente ne xamoon ngeen boutique bi Cambérène war ngeen a xam ne actuellement am na beneen atelier boo xamante ne mi ngi ko tijji fële à côté fi jàkkaarloog Masalikul Jinaan donc dem leen fa ngeen fekk ko fa mu defaral leen yére yu rafet wala ngeen woo ko ci 77 218 00 19 merci beaucoup à Ndella aussi pour la coiffure téléphone bi de 77 349 27 73 merci beaucoup à vous de nous avoir suivis merci beaucoup à l'équipe technique ñoom Iso ñoom Djili Petit Pata Apulaay Limin borom añ bi Mas Ndiaye ñoom tonton Mag Babacar Bey toog bu Serigne Fallou petit génnal ci man ñoom Père Assane waa sécurité bi yëpp ñoom Ablaye Kal bi ñi nga xamante ne ñoom ñooy jël ci matin bi waa groupe service à valeur ajoutée bu Pape Cissé ñoom Kumba ñoom Adja côté digital merci beaucoup ci équipe technique bi yëpp daal en tout cas ñi nga xam ne ñoom ñooy jàpp ci émission bi chaque jour ba yéen ngeen mën ko seetaan merci à vous ci seen seetaan ak ci seen fidélité bu leen zappé toog leen yeneen programme moo ngi ñëw ngir vendredi bi ngeen ànd ak rek télévision Futur Média et à lundi incha allah dans votre émission Yeewu Leen.